jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la nopp dalutina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci jàmm ji info nga koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm. mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi am mbégte coalition Yewwi Askan Wi conférence des leaders jàkkaarloo ak askan wi xam naa ni ñàkkulu askan wi namoon la pour waxtaan ak yéen rek ci xew-xew réew mi defe naa ñi ma jiitu ci waxtaan bi wax nañu situation répression généralisée bi nga xam ne moom la ñuy gis Sénégal mooy jaay doole gu métti gi jaay doole nag fu mu am rek rawatina bu dee ci aw askan lañ ko teg dafa fekk askan wa walla lenn ci askan wi nangu ko ndax kuy am doole ku ne rek askan wala ëpp doole moo tax réew yëpp démocratie yëpp dañuy bind seen constitution ni la souveraineté appartient au peuple mooy sañ-sañ moom askan wi rek a ko am koo xam ne nag askan woowa la fi teg boo demee ba yàpp ko rek dañ naan bukki bu yebee waxambaane ci doxin nga la moo tax li honorable Aïda Mbodj wax léegi bokk na liy andi problème yi mooy ñaare bu ñu demee ba kenn ku nekk bu ñu laalee sa moroom rek nga jàpp ni concerné wu ma seetaan gu bëri gi kenn ku ne nag am na nooy manifester sa solidarité ak sa nuñ koy waxee noo mën a dénoncer li nga xam ne du dëgg jaay doole googu nag dafa egg foo xam ne ci Sénégal du ma dellu si ci cas yi ñu cité yépp parce que lu ñu gis la xam ko dund ko wax ci waxaat ci waaye li xew léegi rek ay internes des hôpitaux matuñu sax 50 personnes ni ko Déthié Fall di waxee interne des hôpitaux mooy ku dem ba pare presque njàngam def bac plus 8 ñu néew ci ñun fii ñoo def bac plus 8 def bac plus 12 di ay intellectuel di ay fajkat yoruñu ay ngànnaay yoruñu ay xeer image yi man dañ ma ko envoyé léegi ma koy xool loo xam ne matuñu juróom fukki nit dañuy wax ak nguur gi tànkam lu leen lan la ñuy laaj mooy nañ leen jox ab statut kuy liggéey ku ne da ngay am statut yéen journalistes yéen a ngi wax nu mu tudd code de la presse ku wax code de la presse wax statut du journaliste soo demee ci fonction publique di nga fekk statut général de la fonction publique feneen ak feneen noonu les agents non fonctionnaires sax les gens des collectivités locales léegi xeex nañu ba réclamer un statut kon day jaadu ñu mel noonu ak fi ñu jaar yëpp ci njàng te ñu yaakaar ci ñoom pour suñu wér-gu-yaram ñun suñu nee nañ leen jox statut ba ñu xam ci ban anam la ñuy toogee ñoom loolu est-ce que jar na ñu leen di duma ak di leen sànni ay lacrymogène li ñuy laaj mooy insertion professionnelle ñëpp xam nañ ni Sénégal li fi nekk ci ay médecins nag doyul way norme OMS yi boo jëlee lépp en termes de nombre de postes de santé nombre de cases de santé nombre d'hôpitaux nombre de médecins nombre de spécialistes nombre de sages-femmes nombre d'infirmiers on est très en deçà des normes de l'OMS kon ñooñu suñu jàngee ba toll fii ñaanuñu benn faveur waaye nañ leen insérer nañ leen jël ñu liggéey faj askan wi kooku est-ce que jar naa duma ñu ne nañ leen wax ban payoor la ñu war a am parce que taayale bi ñuy jub si élection législative dañoo xëy yokkal ñëpp seen salaire boo demee ci hôpitaux yi ñëpp la ñu yokkal ba ci brancardier yi ambulanciers yi médecins yi sages-femmes ba mu des ñoom internes yi est-ce que loolu jaadu na kuy réclamer loolu est-ce que jar na ci loo xam ne matuñu juróom fukki nit
te image yi boo xoolee biir hôpital bi lañ leen sànni lacrymogène su doon sax dañ leen fekk place de l'Obélisque lii nag mooy nguuru Macky Sall moo tax dafa jot Sénégalais yëpp xam ne ñun lu ñuy xeexaluñu ko suñu bopp ndax mbébétam bu sottee kenn dootul wax ci réew mi de kenn dootul wax kenn dootul noyyi sax waxuma laa wax à part wiiw Macky bravo Macky mandat à vie Macky tu es le plus beau ku wax la safaan ba bu yowoo nga xam ni musiba dina dal sa kaw la ca des tam ñuy dellu di apporter suñu soutien ci détenus politiques yépp Macky Sall dafa battre le record de la détention pour crime d'opinion tey ñu bëree bëri ñu ngi ci ay loxoom lañ leen toppee mooy xalaatin gu wuute ak xalaatam léegi laa gis ci presse bi ñu ne Karim Xurum Xax ak Cheikh Omar Diagne suba lañ leen di présenté ci juge d'instruction premier cabinet te li ñuy def yëpp ñoo ko tey gis nga suñu jàppee nit dañ lay jàpp ci lu ñàkk fayda ñu def pression ci juge d'instruction bi ne ko yóbbul dossier bi ci juge d'instruction ne ko yóbbul dossier bi instruction ay yu ñàkk fayda yoo xam ne jaruñu ci jàpp nit sax war woon dem sax flagrant délit mais dañuy def pression ne ko fexeel ba yóbbu dossier bi instruction pour métital rek comme ça waa ji ñu téye ko fa 6 mois 6 mois nga privé nit de liberté ak liberté ni mu mel ci nit nga privé nit de liberté pendant 6 mois ci yu ñàkk fayda yoo xam ne bis boo ko présenté devant un juge ñu war koo àtte gën saa bëri comme ñoom juge yi dañoo tàmm di bugg a couper la poire en deux dinañ dem ba xam ne lii du dëgg mais comme ñi ci ëpp ci ñoom ragal nañu nguur ragal goo xam ne moo tax suñuy wax indépendance de la magistrature dañuy perdre suñu temps léegi pour couper la poire en deux mooy nañu ne bon nañ ko def sursis bu ko defee sursis bi suñ ko defee 3 mois suñ ne def nañ ko 6 mois dont 3 ferme moom tëdd na 6 mois ba pare ñu ne ko bàyyi leen mu dem ñibbi dañuy fooye léegi justice dañ koy fooye xoolal li xew keroog Mbour procureur ci boppam chargé na l'autre partie ne ko yaa tooñ yaa provoqué yaa andi xeex bi problème bu am ci dëkk ba yow la xam nga loolu soo ko waxee wax ji jeex na mais ci réquisitoire am mu ñëw demander 2 ans dont 1 an ferme parce que il fallait que mu jox ñeneen ñi benn sucette bu ñuy téye ñoom it ñi nga xam ne ñooy patron mais loi dafa ne un crime même su doon crime am na un crime quand il est provoqué il y a circonstance atténuante kon naka la ñu mën a ni ñuy fooyee léegi justice bi ak ni ñuy fooyee liberté nit ñi ci réew mi toll na foo xam ne après suñu jógee ne ñi ñoo bëgg a monter les foules contre les magistrats déedéet ñun amuñu intérêt monter magistrats yi ñun kenn ku ne ci ñun am na mbokk magistrat kenn ku ne ñun am na frère wala cousin wala ku la jege koo xam ne magistrat la kon amuñu benn intérêt monter leen contre qui que ce soit waaye actes yi ñuy posé am nañu sañ-sañu apprécier ko ndax ñun ñëpp dañoo jàng droit ñun ñëpp li ci ëpp ñun fac droit la ñu génn nu mu tuuti am nañu déyaa ci droit duñu praticien nag te dañoo yor suñuy avocat di jëflanteeg ñoom am ay xaritu magistrat di waxtaan ak ñoom lu fi waay def te jaaduwul yow soo toogee wéet ak sa bopp xam nga ni jaaduwut juge bi ñu jox dossier Pape Alé Niang avocat yi dañ ma ne gis nga am na juge yoo xam ne bu ñu leen ko joxoon jour boobu Pape Alé Niang day ñibbi këram kuñ fi bëgg a def yóbbu instruction juge boobu lañ koy jox kuñ fi bëgg a yóbbu instruction ñaar ba ñetti juge dañ koy jox def leen pression ne yóbbul instruction ba pare invoqué article yoo xam ne diffusion de fausses nouvelles ak yu mel noonu nga xam ne obligatoirement mandat de dépôt la mais Pape Alé lay su dee loolu la ñu wax lañ ko toppee man maa ko njëkk a wax conférence de presse li tax jël si wuñ ma maa ko njëkk a wax man maa ko njëkk a wax te ne yor naa document yi li tax duñ ma jël si kon li xew ci réew mi na ñëpp delloo si seen xel réew mi ñoo ko bokk de ku yaakaar ni mun nga dëkk ci lor nit ñi ba pare yow toog dem tànk sa kër lekk sa ceebu jën naan sa ataaya jël père de famille yóbbu ko prison xañ ko ay doomam xañ ko njabootam loolu ba kañ lay wéy loolu tôt ou tard dina jur ci réew mi loo xam ne ah maara day taali menacé wuñu nag dañuy araftu pendant qu'il est temps kenn ëppalewul sa morom ci réew mi nekk naa juge taxul nga gën nit ñi sénégalais nga ñuy sénégalais
applique la loi jàmm ne ñooy mais soo bàyyee loi dugg ci yeneen fitna ngay andi ci réew mi te fitna juge rey na fi 14 nit mooy manipulation yu ñàkk fayda yi Serigne Bassirou Gueye doon def rey na fi 14 nit bu ñu fàtte yooyu au nom de quoi kon bu loolu weesoo nag Déthié kii wax na ko léegi Aïda man damay féliciter suñuy député parce que war nañu fexe ba lii priorité réew mi bu ñu ko fàtte mukk parce que dañu jàkkaarloog ñoo xam ne dañoo lajj ba ñëpp xam ne lajj nañu waaye dañoo fenn rek lañu aay seen mën-mën yëpp fenn la mooy allumer des contre-feux pour nasaxal xelu sénégalais yi ñu nekk ci ay détails commenter ay détails suba ak ngoon fàtte nag lan mooy problème yi lan moo tax sénégalais yi tey ndaw ñi amuñu liggéey lan moo tax mbay mi doxul lan moo tax càmm gi doxul lan moo tax napp gi doxul lan moo tax amuñu ay industrie lan moo tax coût de la vie toll fi mu toll nii loolu rek moo war a doon tey suñu farata fii ci réew mi leneen lépp su ñëwee pour féexal suñu xol la ñun ñëpp am nañu ñaan am nañu yéene nañu Sénégal gagné coupe du monde day féexal suñu xol parce que nit dafa soxla loolu dinañu am bànneex ñaari fan ñetti fan un mois ñu feete mais su loolu weesoo su dee problème yi may wax nii réglé wuñu ko Sénégalais bu nekk day yeewuwaat nag ku amuloon dépense nekkaat ci situation ñàkk dépense ku mënul faju nekk situation bañ a mun faju ku amuloon liggéey amagoo liggéey ba léegi ndax coupe du monde du ko fi andi moo tax yooyu yëpp nañ koy suivre nañ ci am passion làmb gi suñu sport la bu amee nañu seetaan nañ ci am passion nañu am lépp waaye bu mu tax ñu fàtte suñuy farata bis bu ñu amee niveau boobu rek léegi réew mi soppiku moo tax damay féliciter suñuy député ndax assemblée bi xam ngeen ni gars yi sonn nañ de fi mu ne nii ñu ngi ñaan yàlla marathon budgétaire bi gaaw a jeex xam ngeen seen argument yëpp lan la ku yéeg ci tribune ba Ousmane Sweet Beauté yow ñu yóbbu la assemblée nationale pour nga wax ci farata réew mi benn argument la ñu am mooy Ousmane Sweet Beauté député yaa ngi leen fay sifaay yu métti yoo xam ne ministre bu ñëw jaaxle na te waxoon nañ leen ko ñu leen di félicité ci taxawaay bi di leen félicité it dama bëgg Sénégalais yi dafa am lu ñu waxante woon ak ñoom bi ñuy campagne ak ñoom ci taxawaay bi ñu war a am assemblée nañu xool ndax suñuy député tey am nañu taxawaay boobu wala amuñu ko xaw ma député keneen nag parce que kenn ku nekk da nga amoon engagement boo jël sa digganteeg réew mi waaye suñuy député ñun Yewwi Askan Wi ñoom ñëpp su ma doon lim ñoom ñëpp bëri nañ fa lool ñoom Aba Mbaye ñoom Guy Marius Sagna ñoom Abass Fall ñoom Aïcha Touré ñoom Babacar Mbeng et cetera parce que ku lim juum ñoom ñëpp seen taxawaay Sénégal yëpp gis nañ ko te loolu la ñu waxante woon ak askan wi bu ñu yàlla woon mayoon majorité rek ngeen di xam nag lan la député di jëriñ dëgg teewul ñi ngi def li ñu war a def ndax it wax nañu ñoom li tax voté wuñu budget yi bi ñuy def campagne dañ leen waxoon ni ñun demuñu assemblée nationale pour bloquer réew mi su ngeen di joxoon majorité lu ñu andi muy njëriñu réew mi nañ ko voté luy safaan wa duñ ko voté budget boo xam ne du budget bu sincère même loi de règlement il a fallu suñuy député taper sur la table pour ñu gaawantu joxe benn loi de règlement bi ñu ko xoolee le budget bi ñu exécuté bu passé bi il n'est pas équilibré budget bi boo jëlee rubrique par rubrique comme boo jëlee budget global bi dafa bëri loo xam ne boo jeexee ci biir doo ko fa fekk ñu ne budget pré-élection la mu ne budget social la def ak budget répression mooy ay milliards yoo xam ne pour jënd lu ñuy dumooy sénégalais yi est-ce que ñun ci jamono joo xam ne sénégalais yi lekkuñu naanuñu fajuwuñu ñun dinañu voter budget boobu loolu moo tax ñu am taxawaay ba ñu fa am soulever nañ fa ay problèmes yoo xam ne ñoom amuñu tontu bi wala ñemewuñu koo tontu te dina am ay suites judiciaires yoo xam ne suñuy député dinañ ko poser kon ma ne dañuy féliciter suñu député yooyu
parce que dañ leen santoon ñu delloo ci débat bi ci li nga xam ne mooy priorité sénégalais yi priorité sénégalais yi du xastante assemblée nationale de moo tax li ñu leen wax mooy su gars yi ñëwee di xaste bàyyi leen ak seen xaste waaye kenn ku ne sa 5 minutes de temps de parole waxal ci lii farata réew mi su dee mbay mi moo ñëw waxal ci problème mbay mi 275 francs yi bëgg a jox paysans yi doyul matul te jaarul yoon te loolu dinañ ci ñëwaat parce que am na liggéey bi ñu ci terminé ak jamono ji ñu toll. ñu ne leen priorité réew mi du débat sur le 3e mandat parce que bu ngeen seetloo depuis jamono yi passé yëpp Macky Sall dafa yónni ndawam yëpp ci télé yi ne leen dem leen poser débat sur le 3e mandat xam ngeen lan moo waral lool li nga xam ne mooy coono réew mi la bëgg nit ñi fàtte ko naan 3e mandat dina am du am nangam Macky Sall si les garçons na taxaw ci kanamu sénégalais yi mu wax leen bu boobaa la war a xew dina xew du affaire Ousmane Sonko du affaire Déthié Fall askanu Sénégal bu dee nangu nañu 3e candidature ñoom la bu dee nanguwuñu ko ñooma waaye laam-laame beeg yooyu di créer ay faux débat nit ñi nekk ci du 3e dina am du am man de duma ci wax pour le moment xam ngeen lu ñu ñoral lu ñu soxal ñun fi mu toll nii ba ci njëkk mooy yorin gu ñaaw gi ñu yor réew mi wax nañ jamono jëlee li xew ci jëndum ngànnaay gis ngeen ngànnaay dafa yàgg a tas ay réew ngànnaay dafa yàgg a tas ay réew te ngànnaay ñun suñu système ni mu doxee dañ koo mus a centraliser am ñu koy doon jënd ñu xam ngànnaay bi fan la jógee naka la duggee ci réew mi fan lañ ko stocké ba nga xam ne ngànnaay gune dinañu xam kan moo ko yor à temps réel mais bu ñu demee ba ay ministère de l'environnement di passer ay contrat 45 milliards ci suñu budget réew pour ne day jënd ay armes de guerre problème am na ci réew mi gis ngeen ñun kenn duñu fa fàtteloo loolu waxu 3e mandat jotagul ngànnaay yooyu il faut mu leer sénégalais xam nu mu demee nga jël ko dem jox ko ab trafiquant d'armes boo xam ne nee nañ dëkk bi mu dëkk ñu ngi ko fay wër ngir ay luubal ak ay yu doy waar est-ce que xam ngeen ni Macky Sall mi ngi tayle Sénégal te lii yépp nag dara tax waru ko lu dul pétrole ak gaz ak zircon ñoom seen mi ngi dugal ci biir réew mi ay nit ñu dangereux ñoo xam ne ngeen xam ni coowal 45 milliards yi mu jëndee armes yi bokkul ba léegi ak contrat bu duuna duun bi nga xam ne jox na ko ay israéliens pour ñooñu defal ko benn ligne de garantie pour mu jënd des dizaines voire des centaines de milliards d'armement mooy li ngeen di gis léegi dara su xewee ñu génnee ay dragon ay chars de combat pour intimider pour xëbal pour xokkatal askan wi ba kenn dootul ñeme wax loolu il faut mu leer moo tax ñu jox ndigal suñuy député déposé nañu pour ay commission d'enquête parlementaire parce que ñaar yi ba léegi bokkuñu de 45 milliards yi bokkul ak bu yahud yi te loolu faw ñu wax ci ba mu leer lii suñu yitte ba léegi ci scandale yi dégg ngeen ma sama dernier point de presse ma wax leen suuf si mu jël di ko jaay jox ko même yahud yooyu même israël yooyu ma tuddoon noonu la jël dem dagg dëkk ba jël au commandement de la gendarmerie génne leen fa dem luweel leen almadi ñuy fay lu cher mu jël lu mat 5000 mètres carrés jox ko ñooñu pour ñu tabax fa ngandim immeuble defar la ñuy defar te ñooy moom immeuble bi ñoom bi ma ko dénoncé dégg nga xaw ma directeur Patrimoine Bâti génn di wax ay waxu picc li mu wax yépp dafa confirmer li ma waxoon est-ce que ñun dañuy seetaan Macky Sall continuer moom ak ay ñooñam di pasar réew mi nii di dem jël ay waa bitim réew di leen daggal suñu réew di leen ko jox dus bàyyiwul suuf si suufu taax yi comme suufu àll bi bàyyiwul géej gi bàyyiwul pétrole bàyyiwul gaz bàyyiwul zircon bàyyiwul lenn ñun ñu toog rek di seetaan boo waxee ñu ne dañuy weddi man dama leen naan toujours man de pare naa pour ñu organiser débat ma réitéré ko fii ministère des mines na toog ministre de l'économie et des finances na toog ku ñu bëgg na ñëw toog moo gën nekk fii di fay ay nit ñu nekk ci mbedd mi di wax su doon pays bu normal la ñu nekk dañuy ñëw ñu débat public ma démontrer leen ni jaay nañu réew mi Macky Sall ak ñi mu àndal jaay nañu réew mi su nit ñi waxee ñu naan non c'est des questions techniques vers tout le monde question technique bu lan jaay alal réew mi contrat yi ne fag ñu téye ko nga naan question technique kon
dégg ngeen keroog assemblée nationale premier jour bi Guy Marius Sagna interpellé na ministre des finances ne ko israélien yooyu ba léegi yow signal ngeen leen benn exonération ne waruñoo fay l'impôt fii Sénégal dégg leen bu baax li may wax dafa am solo jël suñu alalu réew lu mat ay centaines de milliards nga jox ko ay israéliens waa bitim réew ñooñu ne ñoom duñu fay impôt Sénégal débrouillez-vous mais du ma fay l'impôt ñu wëlbatikuwaat Abdoulaye Daouda Diallo signé leen benn document ne leen du ngeen fay impôt du ngeen fay TVA fii biir réew mi ay dizaines de milliards ñu ñàkk ko noonu ci lu neex waa bitim réew te jamono joo xam ne tey jamono ji ñi ngi def tournée PPA boutiquier bi ne ci koñ bi su fayul 50 000 francs yi mu war a fay ñu tëj boutique am waaye ku jóge bitim réew moom mun na ñëw ñu baal ko impôt wu ay milliards et milliards loolu est-ce que jaadu na lii mooy les vrais débats au Sénégal c'est pas ay troisième mandat wu Macky Sall lay waxu kacew ka buñ ci tollee dina wax sénégalais ndax day def troisième candidature parce qu'il ne sera pas président une troisième fois au Sénégal incha allah loolu au moins ñëpp xam nañ ko la ca des yëpp ay waxtu la ak ay ñun suñu yoon newu ci scandale yi fi am dégg ngeen démb ab ministre ñu interpellé ko ci scandale 29 milliards prorogue yi ministre bu nilaar boo xam ne làkk français bu leer sax mënu ko wax ci assemblée nationale ministre des finances moo mujj jël kaddu gi di ko tontul ñu jël ko def ko ministre pour ne ko demal saaga Sonko dara xamu ko dem leen ngeen def interview ak moom ngeen ne ko mu làkk français fii lañ ko yóbbu France mu naan xaw ma ñun suñu tourisme on a des animaux xaw ma loolu mooy ministre Sénégal léegi nit ñu ñàkk solo la ñu jël benn qualification la ñu am mooy mën nañoo saaga opposition bi ñu def leen ay ministre ñu dem assemblée nationale ay député di leen toroxal foofu mu weddi ne moom benn rapport épinglé ko waxul dëgg il a été épinglé par le rapport de l'IGE mun naa leen liiral passage yu bëri xam nga ñoom li ñu xamul ñun document yëpp la ñu am téye ko léegi naa saa yu ñu xëy dañ naan waa ji fan lay jële kan moo koy jox léegi weddeetuñu de waaye kan mooy topp bi la mooy coow li rapport IGE bi li mu wax émission par le ministre de tutelle d'un ordre de service de démarrage antérieur à la notification et à l'enregistrement du contrat. En raison du principe de la chronologie des actes de procédure, la notification de l'ordre de service de démarrage ne peut être envisagée qu'après celle du contrat auquel il se rapporte. Ce principe basique du droit de compte des contrats administratifs n'a pas été également observé dans le cas d'espèce. En effet, alors que le contrat n'a été notifié que le 25 juillet 2016, à l'entreprise Green 2000, le ministre Mbaye Niang, assurant la tutelle du PRODAC, avait déjà émis 5 mois auparavant un ordre de service, numéro, etc., etc. Cet état de fait est d'autant plus déplorable qu'il résulte non pas d'une ignorance des textes, mais plutôt d'un souci de répondre aux exigences non contractuelles de monsieur Daniel Pinassi. kooku dem taxaw assemblée nationale Sénégal yëpp di ko déglu mu ne moom rapport épinglé wu ko damay toog ba si ak ma ne ñii est-ce que seen bopp yi am na lu ci nekk ak nu ñu yabee Sénégalais yi kooku la Macky Sall jël def ko ministre ak ki nga xam ne moo luubal 94 milliards yi rapport OFNAC ne recommandé naa ñu ubbi léegi des poursuites pour escroquerie sur les deniers publics Macky Sall jël jox ko ONAS dégg naa bi mu egsee fekk na fa déjà benn financement de 40 milliards bu yóbboo Sénégalais xam ni 40 milliards yooyu lu yàlla xam baax na mais lii mooy Sénégal lii la ñu war a waxtaanee ci réew mi Macky Sall respecté wul Sénégalais yi amul benn respect ci Sénégalais yi xoolal sagaru nit yi mu yóbbu assemblée nationale ay saagakat ñun de dañu war a sant yàlla ñun ñii bu ñu demulee assemblée nationale ñu bàyyi leen ak suñuy ndaw ñu leen di defal liñ leen di defal foofu dañ ci dellu sant yàlla kon man li ma bëgg a wax mooy ñun Macky Sall day jaay ni moom tacticien politique la Macky Sall ñun ñoo ko dàq politique foofu ba ñu commencé jàmmarloo ba léegi li ñu andi ba fii moo yor état moo yor armée moo yor justice moo yor renseignement généraux moo yor lépp waaye li ñu àndeek moom ba fii ba tey bi ñu génnee élection législative il était minoritaire xam na ni ñoo ko dàq politique foofu yi muy def fay ay nit dem leen ci télé yi wax def leen di def leen la loolu ñun on est focus sur des objectifs très précis te ni ñu def ba taal xelu Sénégalais yi
ci loolu la ñu continuer nekk pour sénégalais yi xam li xew ci réew mi priorité Sénégal mooy sénégalais yi sonn nañu waaye kan moo ne fii te mënul ne moom sonn na nañu wax ci coût de la vie dund gi ni mu chéré lii mu def nii réglewul problème sénégalais yi de ma wax leen ko léegi nag bu leen fàtte ni Macky Sall bi mu toogee 2012 première mesure yi mu jël c'était pour la réduction du coût de la vie affaire bi wàññeeku woon na ñëpp saluer ko mais au bout de 6 mois 1 an dafa mel ni ascenseur la jëlaat tey lu doon jar 2012 500 mi ngi jar tey 1500 lii mu def nii du régler problème mu sénégalais yi te li gën a garaaw mooy day boole sénégalais yi entre ñoom naa leen wax li ma wax fu ma ko teg parce que léeg-léeg dañ naan ñun duñu proposer gis nga boo buggee sénégalais yi seen dund wàññeeku dafa am lu ñuy wax des mesures structurelles mooy ay matuwaay yoo xam ne lu war a yaatu la te lu ñu war a lal la ci app bu gudd mu am nag des mesures conjoncturelles mooy loo xam ne lu ñuy def teew bi teew la moom mënul def des mesures structurelles xam ngeen ndax lan dafa lajji depuis le début am réew ma bëgg sénégalais yi déglu ma bu baax te lii mooy suñu différence rek ak Macky Sall ci gis-gis am réew boo buggee waa réew ma seen dund yomb soo buggee réew ma moom boppam da ngay fexe ba réew mi am autonomie mooy réew mi mënal boppam ci lu ëpp ci li muy soxla réew moo gis li muy soxla li muy jëfandikoo li muy jéggaani bitim réew moo ëpp téeméer yoon li muy defar ci biir réew mi réew moomu munoo fexe ba dund gi yomb munul ne Sénégal fii ñu toll ni 2021 ceeb dañ koy importer diwlin dañ koy importer suukar sax dañ koy importer te am nañ fi raffinerie ataaya dañ koy importer nu mu tudd ndawal sax dañ koy importer dans ce pays là waaw nu ngeen buggee dund bi yomb ci réew mi moom nag bi mu toogee ba léegi lan la def pour ñu am mbay boo xam ne dinañu li ñu dafa ne woon 2017 ñu am autosuffisance en riz 2017 la ko fi dégg woon léegi joxewaat nañu 2030 laa dégg xaw ma dernièrement xaalisu réew mi yépp tubaab yi nax ko imposer ko ay investissement yoo xam ne du suñu priorité damay wax li may wax toujours terre baax na trop de mais fondamentalement lan la changé ci réew mi est-ce que tax na nit ñi dund gu gën a oyof est-ce que tax na li ñuy lekk wàññeeku est-ce que tax na paj mi amélioré wu est-ce que defar na njàng mi pourtant 2000 milliards def na ko ci terre bi 2000 milliards su ko defoon ci mbay mi ñu am autosuffisance lii muy defar nii parce que moom tappaale yi lay def day def ay affaires yoo xam ne pour ñëw def ay inauguration gars yi ni gis ngeen am nañu terre bu mel ni bu Paris balaa muy def terre dafa am lu mu jiital Paris balaa muy def terre fexe na ba koom-koomam dëgër ba mbayam dox ba càmmam dox ba lépp lu mu soxla mun koo amal boppam ñu ne kon léegi nañu def des investissements yu mel nii waaye dañuy def loo xam ne fexe ba am benn stade boo xam ne ñu ne suñu stade bi comme stade yu Dubaï waaye est-ce que ñun suñu dëkk bi comme dëkku Dubaï la est-ce que suñu dund comme dund Dubaï la mooy rek jikko sénégalais même su ma amul lu ma lekk ak lu ma naan naa fexe ba am sama ñaari complet yu rafet yu may teg su may génn nag bugguma ñu yàpp ma dinaa sol loo xam ne ku ma gis ne waa ji manqué wul dara noonu la Macky Sall yore réew mi donc mbay doxul li gën a garaaw ñu ngi jël suuf si di ko jaay léegi waa bitim réew ñoom ñiy bay di yóbbu seen réew la ñuy trier lu répondre norme Union européenne moom la ñuy delloo ci réew mi muy pomme de terre muy soble muy leneen càmm gi doxul moo tax ba meew bi ñuy naan sax dañ koy obligé importer napp gi doxul jaay na géej gi industrie amuñu ay usine ci réew mi nu ngeen buggee dund bi wàññeeku mbokk yi du am moo tax ku bëgg a defar réew mi loolu ngay njëkk a farataal wàññi li ñu jëlee lépp dans quelques mois quelques semaines dina inaugurer BRT xam naa mooy sànni tàccoom mooy dernière inauguration bu ko defee ñu ne xoolal bus yi non gis nga chaque 10 minutes bis dina ñëw non waa ji liggéey na waaye lan la changé ci économie réew mi zéro nañu yóbbu xaalis bi ci àll bi def ko ci mbay mi def ko ci càmm gi def ko ci napp gi. ñu wàññi lumière bi ci salle bi.
Test, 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 1, 2, test. À la fin de la déclaration, la presse a droit à 2 questions. 2 questions. Pour tout le monde. Deux questions pour tout le monde. D'accord. El Walid. Bâtiment Hewan. Nga fees tegal fi teg ko fi. Les gars, s'il vous plaît. Nga fees la. Ok, damay teg fii yëpp dañ koy teg. Je pense pas que ñu teg ko. Chers amis de la presse, sénégalais, sénégalaises, bonjour. Nous vous avons conviés aujourd'hui pour un exercice de communication avec le peuple sénégalais, d'ici et d'ailleurs, et avec la communauté internationale, sur une problématique nationale. Évidemment, il était prévu de faire une déclaration de presse. J'ai expressément demandé à ce qu'on puisse prendre quelques questions, mais vous comprendrez que nous sommes tenus ou astreints par le temps, malheureusement, parce que je devrais me retrouver à l'aéroport au plus tard à 14 h, puisque je dois me rendre à Ziguinchor tout à l'heure. Nous sommes là pour parler d'une affaire qui défait la chronique depuis quasiment 2 ans maintenant dans ce pays. Une vraie fausse affaire judiciaire, une affaire strictement politique, instrumentalisée par le pouvoir de Macky Sall dans le dessein exclusif d'écarter un candidat qui de loin semble être l'un des mieux placés pour remporter la prochaine élection présidentielle au Sénégal. De quoi est-il question? Vous rappelez qu'il y a 2 ans, presque mois pour mois, puisque l'affaire avait éclaté le 3 février 2021, nous sommes presque à cette même date pour l'année 2023, où une personne avait déposé une plainte contre ma personne pour un prétendu viol et menace de mort. J'avais très tôt dit à tout le monde qu'il s'agissait d'un grossier mensonge, d'un complot, et j'avais immédiatement cité un certain nombre de personnes impliquées dans le complot. Vous conviendrez tous que l'évolution de ce dossier a fini. Même la communauté internationale connaît en face d'une mascarade, et j'y reviendrai. Mais le président Macky Sall et son gouvernement n'en ont pas démordu. Parce que ce qu'il faudrait comprendre, c'est que plus que tout autre, c'est avec ce dossier-là que le président Macky Sall est en train de jouer son avenir politique. Je veux bien que les gens le comprennent, au niveau national comme au niveau international. L'avenir politique de Macky Sall et de son parti, l'Alliance pour la République, et de sa coalition politique,
est en train de se jouer avec ce dossier. C'est pourquoi ils n'ont lésiné sur aucun moyen. Aucun moyen. Malgré l'évidence du complot dans ce dossier, malgré l'absence totale de preuves pouvant m'accabler, Macky Sall et son régime se sont agrippés parce qu'ils en font une question de vie ou de mort, au risque même d'embraser le pays. Je voudrais dire qu'on est là dans la poursuite, dans la continuation du scénario d'une dame appelée Dior Diagne, qui se trouve être l'épouse, m'a-t-on dit en tout cas, de M. Antoine Diome, ministre de l'Intérieur de Macky Sall. Pourquoi je dis cela? Parce qu'on a tendance souvent à oublier, il est bon qu'on recontextualise un certain nombre de choses. Dès l'éclatement de cette affaire, Mme Dior Diagne avait fait fuiter un SMS dans lequel elle définissait le plan qui était le leur. Dans ce dossier DSK, il ne faut surtout pas l'arrêter ou l'emprisonner. Le pays et les Sénégalais d'ici et de l'étranger vont manifester. Le pays sera enfermé dans un cycle. Il ne faut surtout pas l'arrêter. Il faut l'inculper, le convoquer, que les juges lui posent des questions, qu'on programme le procès et qu'on lui arrache un aveu, ne serait-ce que d'une relation sexuelle, ce qui va le discréditer définitivement aux yeux des Sénégalais. Ce message, vous l'avez tous lu et vous l'avez vu. On est exactement dans le déroulement de ce schéma qui n'a rien à voir avec un dossier judiciaire. Nous avions très tôt cité les acteurs du complot. M. Mamour Diallo, et vous avez tous entendu des audios qui l'incriminent. Vous avez entendu des témoignages qui l'incriminent. Et tout ça est entre les mains de M. Maham Diallo, que je ne considère pas comme un juge d'instruction, mais j'y reviendrai. J'avais cité l'avocat Maître Gabisso. Quand je disais tout ça en février 2021, il n'y avait pas encore tous ces éléments de preuve. C'est ça qui est important. Et par la grâce de Dieu, chemin faisant, des éléments de preuve sont sortis jour après jour, semaine après semaine, des éléments accablants, des éléments incontestables pour venir étayer le complot et désigner les responsables de ce complot. J'avais cité tous ces gens-là. J'avais cité M. Serigne Bassirou Gueye comme étant un éminent élément, procureur de la République. Le procureur de la République, Serigne Bassirou Gueye, que j'avais cité comme étant un éminent acteur du complot. Et l'histoire l'a prouvé parce que le rapport interne de la gendarmerie a prouvé qu'il a traficoté le PV de la gendarmerie pour pouvoir me charger et y enlever des éléments à décharge. J'avais cité beaucoup d'autres éléments et j'y reviendrai. Je voudrais que les Sénégalais ajoutent à cette liste à part Omar Maham Diallo. Cet homme n'est pas un magistrat, ce n'est pas un juge et c'est un danger pour le pays. D'abord, comment il a été choisi? Il a été choisi sur des bases de parenté, sur des bases régionalistes. Il a été choisi par Macky Sall uniquement sur cette base. Et ce n'est pas nouveau dans la manière de Macky Sall de conduire les choses pour venir faire le sale boulot qu'il a fait. Ensuite, pourquoi il a été choisi? Il a été choisi parce que dès l'éclatement de ce dossier, rien ne disait que M. Omar Maham Diallo hériterait de ce dossier. Il était un juge à Ziguinchor. Il était un juge à Ziguinchor. Vous savez, quand Dieu veut faire les choses, il les fait bien. Parce que rien ne pouvait faire penser que M. Samba Sall
qui était relativement jeune, allait décéder dans le temps qu'on connaît, et que peut-être Macky Sall, après avoir cherché pendant 8 mois l'homme qu'il lui fallait pour exécuter la sale besogne, allait chercher Omar Maham Diallo à Ziguinchor. Et c'est parce qu'il ne s'y attendait pas qu'il avait publié sur sa page Facebook un texte à charge contre ma personne. Un texte qui a été écrit par un militant de l'APR qui vit, je crois, en France, qui passe tout son temps à dire du mal de moi et qui se trouverait être son beau-frère. Et un juge astreint à un certain nombre d'obligations, particulièrement dans un dossier en cours en justice, ce juge-là s'est permis de publier sur sa page Facebook un texte à charge qui me condamnait et qui m'envoyait même directement en prison. Pensez-vous qu'il soit normal 8 mois plus tard qu'on aille chercher ce même juge pour lui confier ce dossier? Et c'est pourquoi on ne pouvait rien attendre d'autre de Omar Maham Diallo. Le jour où je suis entré dans son bureau pour la première fois et que je vois que le bureau était totalement humidifié d'eau bénite ou d'eau maudite, je ne sais pas, en tout cas de safara, et quand je me suis mis en face d'un juge qui est allé se faire mettre des sparadraps, je ne sais quoi, à la main, parce qu'on lui avait dit qu'il ne faut pas serrer la main à son cou, et je n'étais pas venu pour lui serrer la main. D'ailleurs, j'ai compris que ce monsieur était venu en mission commandée, qu'il ferait semblant d'instruire un dossier, mais que son ordonnance était déjà prise depuis très longtemps, et peut-être même écrite ailleurs. Je l'ai compris, et je l'ai dit immédiatement à mes avocats en disant que c'est une mascarade, mais ce monsieur a déjà pris son ordonnance. Il a pris son ordonnance pour continuer un projet que Macky Sall, son ministère de la Justice et son ministère de l'Intérieur sont en train d'appliquer depuis février 2021. Bien avant ça, vous avez tous vu qu'ils ont commencé, sous prétexte de faire des travaux au tribunal, à mettre des barrières électriques autour de tout le tribunal pour préparer un procès, alors que le juge d'instruction était en train d'instruire. Vous ne mettez pas des barrières électrifiées à Rebeuss ou je ne sais où, vous en mettez au tribunal parce que vous pensez qu'il vous faut forcer un procès et que ce serait un procès à risque. L'attitude de ce juge est déplorable et n'honore pas la magistrature. Ce juge a voulu passer sous silence tous les éléments à décharge dans ce dossier, alors qu'il n'y a pas un seul élément à charge. On n'a jamais vu un dossier de ce genre dans l'histoire judiciaire du monde, je dis. Un dossier qui se présente comme ça et qu'un juge d'instruction ose renvoyer. Il n'a même pas osé suivre la procédure. Comment est-ce qu'un juge peut mettre à l'écart le rapport interne de la gendarmerie? La gendarmerie, c'est un corps d'élite. Et c'est la gendarmerie qui a fait l'enquête préalable, l'enquête préliminaire. Quand le problème s'est posé et qu'il y a eu le cas Capitaine Touré, le général Tine, en bon soldat, a dit la gendarmerie par essence, ce qui le caractérise, c'est l'honneur. Et cette affaire risque d'éclabousser l'honneur de la gendarmerie. Nous allons mettre en place une commission d'enquête qui va édifier sur la responsabilité des uns et des autres, et particulièrement le capitaine Touré qui avait conduit l'enquête. Ce rapport sera public très bientôt, rassurez-vous. Il nous a été demandé partout. Depuis quelque temps, beaucoup d'organismes internationaux nous ont demandé les éléments du dossier, et mais les avocats sont en train de leur transmettre tous les éléments. Mais le peuple sénégalais aura tous ces éléments parce que nous avons l'intégralité du dossier. Et ce rapport, je l'ai moi-même, main à main, remis à M. Omar Maham Diallo. Un rapport qui dit que M. Bassirou Gueye a délibérément compromis
le rapport initial dressé par le capitaine Touré pour y mettre des éléments à charge. Il est allé jusqu'à y mettre des photos Epson qui n'avaient rien à voir avec le rapport initial, mais il ajoutait également des passages, il retranchait des passages qui me déchargeaient. Comment est-ce qu'un juge d'instruction sérieux peut passer sous silence un rapport comme ça pour dire qu'il renvoie un dossier? Monsieur Omar Maham Diallo a passé sous silence les témoignages du docteur Alfousseni Gaye, qui est le médecin qui a consulté la plaignante. Docteur Alfousseni Gaye a fait un témoignage devant le juge d'instruction pour dire qu'il n'a vu rien qui puisse renvoyer même, qui puisse faire penser à l'existence d'un viol. Et, cerise sur le gâteau, il a enfoncé les comploteurs en disant que c'est Maître Sow qui l'a appelé pour lui dire d'aller prendre la plaignante parce qu'elle était en danger de mort. Et que c'est Maître Sow et Mamour Diallo qui l'ont appelé instamment le lendemain pour exiger le rapport médical et qui ont envoyé une personne avec un sac plein d'argent pour essayer de le corrompre dans le sens de l'établissement d'un rapport de complaisance. Comment est-ce qu'un juge d'instruction peut passer sous silence des témoignages aussi accablants et aussi à décharge pour renvoyer un dossier en jugement? Comment ce juge d'instruction a pu passer sous silence un certificat médical que tout le Sénégal a vu? Un certificat médical établi par ce même docteur Gaye, qui aujourd'hui est menacé de mort et persécuté. Sa voiture a été attaquée. Il a déposé des plaintes à la gendarmerie. Personne n'a daigné réagir. Comment est-ce qu'un juge d'instruction sérieux peut passer sous silence ce certificat médical qui écarte toute possibilité de viol? Je crois que désormais, il faut que tous les Sénégalais sachent qu'ils sont en danger. Qu'aujourd'hui, ce n'est plus la peine d'amener des preuves en justice parce que ça ne sert à absolument rien. Dès que la commande politique tombe, toute preuve que vous amènerez sera écartée et votre accusateur n'aura pas besoin d'amener des preuves dès lors que Macky Sall dit que ma volonté, c'est que vous fassiez ceci. Comment est-ce qu'un juge d'instruction peut passer sous silence tous les témoignages des personnes qui travaillaient dans cet institut et qui sont tous des témoignages à décharge? Il n'y a pas un seul témoignage à charge contre nous. Comment est-ce qu'un juge d'instruction peut passer sous silence tout cela? Comment est-ce qu'un juge d'instruction peut passer sous silence les témoignages du capitaine Touré qui est à la base du PV qui a servi à sa saisine, même si ce PV a été compromis par Serigne Bassirou Gueye? Ne serait-ce que pour ces deux raisons, ce dossier n'aurait jamais dû atterrir là où il est. C'est-à-dire le PV qui a servi à saisir le juge d'instruction est un faux. Vous ne pouvez pas instruire sur la base d'un faux. Et la deuxième chose, le juge qui a hérité du dossier est disqualifié pour le faire parce qu'il est partisan. Il avait déjà pris une position sans connaître le dossier et sans que le dossier lui soit affecté. Il avait pris une position pour m'envoyer en instruction. Comment est-ce qu'un juge d'instruction peut ignorer les témoignages du capitaine Touré? Comment est-ce qu'un juge d'instruction peut faire l'omerta sur les éléments importants qui ont été versés par M. M. Signas? Vous tous, vous avez entendu ces audios où la plaignante elle-même dit qu'il n'y a jamais eu de viol, qu'il n'y a même jamais eu de rapport sexuel, que malgré tout on lui a dit débrouille-toi pour nous chercher du sperme et venir. Et ce juge d'instruction qui convoque la plaignante sur la base des audios, qui lui fait entendre ces audios, nous avons tout le dossier dans ma machine. La plaignante lui confirme que c'est moi qui ai bien dit ça, mais je m'amusais. Vous avez entendu? Qui confirme les audios de M. Signas
dans lesquelles elle-même reconnaissait qu'il n'y a jamais eu le motif qu'elle me collait, comment est-ce qu'un juge d'instruction peut ignorer tout ça pour revenir renvoyer un dossier? Comment est-ce qu'un juge d'instruction qui a des réquisitions téléphoniques, lesquelles réquisitions téléphoniques montrent les trafics qu'il y a eu, les appels qu'il y a eu entre les différents protagonistes du complot, avant, pendant et après l'événement, aux heures même concernées, entre Mamour Diallo, Maître Gabisso, le convoyeur, le Sidi Ahmed Mbaye, la plaignante. Comment est-ce qu'un juge peut avoir tous ces éléments-là et renvoyer ce dossier en procès? Il n'a même pas instruit. Tous les éléments seront rendus publics. Quand vous lirez l'audition de Mamour Diallo, c'est ridicule. Vous convoquez une personne qui a été citée dans un dossier avec des audios, avec des réquisitions téléphoniques. Vous laissez la personne dire ce qu'elle veut, elle dit non, je n'ai rien à dire, mais s'il y a une plainte contre moi, là je viens de répondre, mais mes avocats m'ont dit de ne pas répondre. Vous la faites signer et elle part. Ça, c'est de l'instruction. Ça, c'est de l'instruction. Même pas des questions de relance sur les différents éléments qui chargeaient cette personne par rapport à sa participation dans un complot. Cet homme, Omar Maham Diallo, est un politicien. Je le considère désormais, et tous les gens qui sont avec moi, comme étant simplement un adversaire politique qui a exécuté une commande politique. Et il faudra qu'il en assume toutes les conséquences. Il faut qu'il assume sa responsabilité par rapport à tout ce qui pourrait se passer. Et il faut qu'ils comprennent qu'ils rendront compte tôt ou tard. Parce qu'il faut que les magistrats de ce pays comprennent qu'ils n'ont pas un blanc-seing pour faire ce qu'ils veulent. Ils doivent appliquer la loi et exclusivement la loi. Notre parti politique, PASTEF, l'opposition de manière générale, souffre beaucoup du comportement des magistrats de ce pays. Aujourd'hui, notre adversaire, ce n'est plus Macky Sall. C'est des magistrats, je ne dis pas tous les magistrats. Parce que nous n'avons pas eu affaire à tous les magistrats pour pouvoir apprécier. Et je demeure convaincu qu'il y en a qui font correctement le travail. Mais les statistiques montrent que tous les magistrats auxquels on a eu affaire jusqu'à présent sont des magistrats qui ont exécuté des ordres qui sont dans la persécution. Avant-hier et hier, j'étais au camp pénal, j'étais au pavillon spécial et hier j'étais à Rebeuss pour voir tous nos détenus politiques. Mais ce qui se passe dans ce pays est innommable. Vous prenez les gens, vous les envoyez en prison pendant 7 mois. Vous ne les entendez pas dans le fond. Vous ne posez aucune question. Vous chargez un dossier. À l'enquête, maintenant, ce qu'on dit aux gens, pourquoi vous êtes de PASTEF? Pourquoi vous êtes allé en Casamance? Ou pourquoi vous êtes de telle ethnie? C'est les questions qu'on pose aux gens dans l'enquête. Des gens qui sont de Dakar, de Saint-Louis, de Diourbel, on leur dit pourquoi tu es allé en Casamance à 2 reprises. Comme si c'était un crime d'aller en Casamance aujourd'hui. Voilà à quoi une partie de notre justice est réduite aujourd'hui. Et je dis que le principal adversaire aujourd'hui de PASTEF, de notre combat politique et de l'opposition, ce n'est pas Macky Sall. Parce que Macky Sall sait que politiquement, nous sommes beaucoup plus puissants que lui dans ce pays. C'est la justice qu'il instrumentalise pour s'attaquer à nous. Ce juge a refusé, après avoir fait tous ces délits, notre demande, la demande de nos avocats, pour que les avocats impliqués dans ce complot soient entendus. Mais un avocat, c'est un citoyen sénégalais. On ne parle d'immunité.
Mais moi, en tant que député, l'immunité d'un député n'est pas moins forte que l'immunité d'un avocat. C'est en 72 heures qu'ils sont débrouillés pour lever mon immunité. C'est unique dans l'histoire mondiale. 72 heures entre la requête du parquet, l'instruction du parquet général et la levée de l'immunité parlementaire à l'Assemblée, il leur a fallu juste 72 heures, avec un tas de violations de mes droits. Pourquoi un avocat qui complote avec des preuves évidentes, pourquoi cet avocat-là ne serait pas entendu? C'est quoi cette histoire de corporatisme? Le corps judiciaire, de manière générale, est-il mieux protégé que tous les autres corps? Est-ce qu'un député qui a été élu par le peuple sénégalais doit avoir une immunité moins honorable et moins protégée qu'un avocat? Nos avocats ont demandé à ce que Maître Sow et Maître Georgian soient entendus parce que leur nom a été cité. Avec des éléments de preuve, le juge a refusé cette requête. Et jusqu'à la dernière requête de mes avocats, c'est-à-dire que le réquisitoire définitif du procureur leur soit transmis, le juge l'a refusé pour s'empresser de prendre une ordonnance et de renvoyer et de leur annoncer ça par mail. C'est la première fois en tout cas, pour ceux qui connaissent les procédures, qu'on voit cette pratique au niveau de la justice. Et c'est cette justice, depuis que je suis en politique, cette justice a été instrumentalisée pour nous persécuter. Au jour d'aujourd'hui, je suis le seul maire qui, 10 mois après avoir été élu, est empêché de voyager pour aller travailler pour sa commune. Je suis le seul maire. Même pour aller en Casamance, je ne peux pas passer par la route. Au lendemain de la fête de fin d'année, puisqu'on avait des problèmes de réservation d'avion, j'ai dû mettre toute ma famille dans les véhicules pour qu'ils viennent par la route. Et moi, j'ai dû aller tout faire pour avoir un billet d'avion. Parce que je n'ai pas le droit de traverser la Gambie pour revenir à Dakar. Depuis 2 ans, on m'empêche de sortir du territoire pour faire mes activités. Et il y a 20 jours, mes avocats ont déposé une autorisation de sortie du territoire parce que je devais me rendre en Guinée-Conakry, au Burkina Faso, au Mali et en Côte d'Ivoire, dans le cadre de mes activités politiques. Jusqu'à ce jour, même pas une réponse. Ce qui est grave, parce que l'administration doit répondre au moins au courrier qu'on lui dépose. Depuis que je suis en politique, je suis systématiquement persécuté par cette justice. Vous l'avez vu lors de ma radiation en 2016. Injustement privé de mon travail. Et tous les éléments sont là pour prouver que j'avais raison. Mais jusqu'à la Cour suprême, sans motivation valable, ils ont rejeté mes recours. Vous avez entendu le dossier des 94 milliards qu'ils essaient même de retourner contre moi. Et c'est ce même procureur de la République, M. Amadi Diouf, qui avait préféré classer sans suite quand il était à la chambre d'accusation. Alors qu'il y a un rapport de l'OFNAC. Et ironie du sort, il se retrouve maintenant procureur de la République, il a un rapport de l'OFNAC sur sa table qui dit que tout ce que M. Sonko a dit est vrai et qui exige, qui recommandait l'ouverture d'une instruction contre tout ce beau monde. Le procureur de la République ne veut pas instruire. Vous avez vu tous les cas d'assassinat qu'il y a eu contre nos militants. Aucune instruction. Aucune enquête. C'est le rapport du département d'État américain qui vient dire que l'État du Sénégal est responsable au moins des 10 morts sur les 14 de 2021. Le président Macky Sall avait dit qu'une commission allait être mise en place. Où est cette commission? Parce qu'ils savent que c'est eux qui ont assassiné ces enfants. Et ils n'osent pas enquêter sur la question. C'est la même chose avec les derniers assassinats à Ziguinchor et à Bignona. Et vous avez vu le petit procureur de Ziguinchor là qui fait le petit malin. Vous avez une contre-expertise qui vous dit que la personne a été tuée par balle. Vous saisissez un juge d'instruction pour lui dire faites une enquête pour me dire le genre de mort. C'est quoi ça? Et le juge d'instruction a raison de refuser d'instruire. Il a raison de refuser d'informer.
Parce que c'est des mascarades. Et tout ça, nous en sommes victimes. Quand nous saisissons la justice ne bouge jamais. J'ai parlé des 94 milliards. J'ai déposé des plaintes contre M. Mamour Diallo. Aucune réaction. Contre Maître Gabisso. Aucune réaction. Contre la plaignante Adji Sarr. Aucune réaction. Contre Serigne Bassirou Gueye. Il n'y a que sur ce dossier que le parquet général a transmis le dossier à la DIC qui m'a appelé pour confirmer ma plainte. Tous les dossiers que nous déposons, nous, la justice fait le mourant et laisse le dossier mourir de sa belle mort. Mais dès lors qu'il y a un dossier qui le concerne, mais je n'ai jamais compris cette précipitation-là. Par exemple, ce faux dossier de diffamation d'un homme que je ne veux même pas nommer, mais si vous voyez la diligence avec laquelle le parquet s'est emparé du dossier, ils n'ont même pas osé dire à la personne de faire une citation directe. C'est une citation du parquet. Et il y a 3 jours, c'est à 6 h du matin que les policiers de la DIC se sont présentés chez moi pour prétendument nous donner une convocation, bien après délai d'ailleurs. Bien après délai. Mais nous, quand on dépose une plainte, la justice n'instruit jamais. Ou alors préfère classer sans suite. Et quand vous parlez, on dit oui, il s'attaque aux magistrats, il s'attaque à l'institution. D'ailleurs, les magistrats ne sont pas l'institution judiciaire. Il faut faire la part des choses. C'est un corps. Ce n'est pas l'institution judiciaire. Et je ne me suis jamais attaqué à tous les magistrats parce que, comme je le dis, j'ai beaucoup de connaissances dans la magistrature et je demeure convaincu qu'il y en a d'excellents et de sérieux. Mais qui peut réfuter ces faits? Quel est le magistrat qui peut réfuter les faits que je viens de dire? Tous les magistrats que vous rencontrez vous disent que ce que vous dites c'est vrai. Nous connaissons le mal de la justice. Nous connaissons les problèmes qu'il y a. Mais ils préfèrent le dire dans les couloirs. Donc, je veux dire aux Sénégalais qu'aujourd'hui, nous avons un adversaire politique et c'est une partie de la justice sénégalaise et il faut y ajouter dans cette liste désormais M. Omar Maham Diallo. Je voudrais conclure pour dire aux gens, à tous les Sénégalais, ce que j'avais dit en 2021 et je le réitère. J'ai toujours invoqué mon droit légitime, constitutionnel à la résistance, moi, Ousmane Sonko. Et jusqu'à la fin de ma vie, je résisterai. Nous n'accepterons jamais l'injustice. Personne ne peut m'empêcher, s'il plaît à Dieu, d'être candidat en 2024. Et je ne vois pas le juge qui va me condamner à 5 ans d'emprisonnement dans ce dossier-là. Que chacun assume sa responsabilité parce que les gens sont dans leur bulle, ils font leur conciliabule, ils manipulent des textes, ils font dire ce qu'ils veulent à la loi et ils pensent que ça va continuer à passer dans ce pays. Trop, c'est trop. Il faut arrêter. Tous les gens qu'ils ont jetés en prison, c'est des pères de famille communs. C'est des fils de quelqu'un commun. Vous ne pouvez pas prendre des gens pour les envoyer en prison sans aucune base et vous rentrez tranquillement chez vous, retrouvez votre femme et votre enfant. C'est ces frustrations cumulées qui peuvent conduire ce pays à des situations qu'on ne souhaite pas. L'injustice est le nid de tous les comportements agressifs. Nous avons toujours appelé à la paix. Dans un pays, la justice est le dernier rempart de la stabilité sociale. Lorsque cette justice s'agenouille, lorsque cette justice s'aplatit devant le pouvoir exécutif, il n'y a plus de rempart contre l'injustice. Et je voulais dire également que pour nos vis-à-vis de l'APR, je ne parle même pas de Benno Bokk Yakaar, ce pays-là, nous l'avons en partage. Il y a des choses qui se passent depuis trop longtemps, ça ne peut pas continuer. Cette campagne d'invective, d'insultes, de diabolisation, cette utilisation de tous les leviers
pour s'attaquer à des adversaires politiques qui n'ont commis aucun crime si ce n'est d'avoir des idées contraires, il faut que ça cesse. Parce que nous habitons tous ensemble dans ce pays. Et vous savez que nous pouvons faire ce que vous êtes en train de faire. Les milices que Macky Sall a montées, nous les connaissons. Nous connaissons ceux qui les dirigent. Ceux qu'ils amènent à Ziguinchor, nous les connaissons, nous savons même où ils logent. C'est dans ce pays que vous voyez des milices qui ont été entraînées, qui circulent avec des grenades lacrymogènes et des armes, qui les utilisent devant les forces de l'ordre et personne ne bouge. Aucun policier n'ose les arrêter. C'est ça le régime de Macky Sall. Et au-delà, enfin, rappeler aux Sénégalais aussi qu'il faut qu'on évite les diversions. Nous menons les combats que nous devons mener. Mais tout ça, c'est pour faire oublier le rapport de la Cour des comptes et les autres à venir. Parce que le Sénégalais est très émotif, il a tendance à oublier rapidement. Tout ça, c'est pour faire oublier le rapport de la Cour des comptes. Et depuis quelques jours, depuis 2 ou 3 jours, d'ailleurs, même la presse a oublié, n'en parle plus. Or, c'est ça le vrai problème du Sénégal. C'est ça qui justifie la situation catastrophique que nous vivons. Tout ça, c'est pour faire oublier la hausse des prix. On augmente tous les prix dans ce pays. L'électricité, le carburant, tout ce que vous voulez. On veut que vous, les Sénégalais, vous oubliez cela. Et que vous continuiez à souffrir, mais à rester à commenter sur d'autres choses. Tout cela, c'est pour faire oublier cette série tragique d'accidents avec son lot de morts qui engage la responsabilité directe de l'État, puisque c'est une mauvaise politique en matière de parc automobile, en matière d'infrastructure routière, en matière de contrôle technique qui nous conduit à cette situation-là. C'est ça l'objectif. Et il ne faudrait jamais, certes ce combat est important pour nous tous, mais il ne faudrait jamais qu'on l'oublie, la grande question de l'heure. Et je voulais terminer pour dire que nous allons porter nos activités, parce que nous préparons 2024. La semaine prochaine, dès mon retour de Ziguinchor, Inch'Allah, je reprends le même tour, mais nous invitons tous les patriotes et tous les sympathisants au méga meeting de ce dimanche à Keur Massar. mbokk yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant woote woon ndaje bi pour waxtaan ci li nga xam ne moo xew ci réew mi li xew ci réew mi mooy coow loo xam ne taaloon na réew mi ñaari at ci gannaaw réew mi yëngu ba ñëpp jàppoon ni nguuru Macky Sall sax dina rot te bu ñu wéyaloon defe naa nguur gi rot na coow li yëngaloon réew mi ba fukki bakkan ak ñeent rot ci lu mat juróom benn téeméer 600 ci ay nit gaañu ci ñii seen bët ñii seen loxo ñii seen tànk ñu ne lu mel nii musuñu gis mu am Sénégal wala mu toll noonu yàlla def ci ndox mu sedd jaarale ko ci ay intervention yu amoon fii Sénégal yépp jàppoon ni nag bu ñu génnee ci loolu kii nga xam ne moom la ñu dénk réew mi muy Macky Sall dina bàyyi tappale yi ak caaxaan yi bàyyi justice àttekat yi muy utiliser pour xeex ay adversaire politique am bàyyi alkaat yi muy dooleel ne leen dal leen ci kaw citoyen te xam ni liñ ko fi tegee mooy defar réew mi jubboole sénégalais yi wàññi seen coono dem ci anam gu rafet ñépp loolu la ñu gëmoon waaye ñu gis ni ndekete moom bi mu génnee ci loolu gàcce la ko def ci boppam gàcce la def ni dafa amoon defet ne nag xaaral ma dem fagaru defaraat sa bopp moo tax ku dem seeti ko rek dégg naa booy dem dafa ne est-ce que xam nga ne li fi amoon dootu fi am dem na ma ngay dem uti doole pour ñëw delloo si waat mbir mi fañ ko tegoon moo tax ku yeewoo Sénégal rek war ngaa am lu la bett fi mu toll nii parce que ñëpp jàppoon nañu bu ñu génnee ci mars 2021 Macky Sall
dina seet li des ci nguuram mu xool nu mu koy rafetalee ba dem ci anam yu gën a rafet bàyyi fi réew mi ni mu ko fi fekkee woon te bañ fee yee fitna goo xam ne dina juraat ay bakkan ak leneen ak leneen. rax ci dolli kenn xalaatul woon ni dina toogaat ba ñuy wax fii Sénégal coowal ñetteelu mandat surtout nag mu jóge ci Macky Sall nga xam ne moom bokk na ci ñi gënoon taxaw fii di xeex Abdoulaye Wade ne warul am ñetteelu mandat. kon tey Sénégal kuy wax ngir yàlla kese am nga lu la jaaxal am nga lu la naqari am nga lu la bett ak lu la rusloo te mi ngi jóge ci Macky Sall ak ay ñoñam. coow loolu mooy ñaareel ci gannaaw ab nit jóg na jiiñ ma man mii ne dama koo siif. xam naa ni amul kuy dund Sénégal te xam Ousmane Sonko waxuma la xamantu ndax nit dina toog fële di bind te xamul ki muy bind kan la dina toog fële di wax te xamul lu muy wax parce que sénégalais moo mel noonu am nañu fit te ku ñu jox micro nga wax waaye amul kenn koo xam ne xam na ma as tuut boo xam ne di nga dégg ñu ne Ousmane Sonko sif na nit nga xalaat sax ni mën naa ne ndax ku xam sama jaar-jaar démb ba tey xam li ma gëm ak li may dund xam nga ni loolu mënul nekk waaye bi loolu amee man maa jëkk a génn wax ak sénégalais yi ne leen lii ab complot la ab pexe bu ñu nas la te ñi ko nas ki ñuy wax Mamour Diallo bokk na ci ki ñuy wax Gabisso bokk na ci ki ñuy wax Serigne Bassirou Gueye procureur de la République bokk na ci am daal ñu ma lim ba lim ci Macky Sall ndax turam dañ ko cee tudd ne nag sénégalais yi gannaaw yàlla man yéen laa bàyyi sama bopp gannaaw yàlla parce que man yàlla rek laa gëm moom rek laa wéeru nit laa jaam laa matadi naa comme kenn ku nekk ci ñun waaye yàlla rek laa gëm boolewu ma kook lenn dendalewu ma kook lenn lu am rek mooma lu am rek damay dellu ne ko sant naa la neex na naqari na ma ne Sénégal yi gannaaw yàlla yéen ñi nga xam ne yéen a ma tax a sonn yéen ñi nga xam ne yéen a ma tax a xeex yéen ñi nga xam ne yéen a tax ma bàyyi sama lépp ñàkk sama lépp ngir Sénégal baax ba faw yéen mbir mi seen mbir la bu ngeen nangoo li Macky Sall bëgg ma xam ne loolu la yàlla dogal ma muñee ko sama borom waaye askan wi bu ñu nee lii du fi amee loolu mënul am parce que askan rek moo am solo ci réew askan rek moo am sañ-sañ moo yor souveraineté kuñ fi teg nga jaakaar ni am nga police am nga gendarmerie amoo dara loo am rek daf fekk askan wi nangu ko mais fu askan jóg taxaw ñëpp taxaw doon nit lii duñ ko nangu amul nguur gu ko mës a mën a dékku amul nguur gu ëpp doole ci àdduna bis bu askanam yëpp jógee waxuma lenn lu ndaw ci askan wi de mais li ëpp ci askan bu jógee ne lii du fi amee loolu mënul am moo tax bi askan wi ànd ak man ci li ma wax gëm li ma leen wax bi ñu jógee gis ngeen fu mujje mooy ñu doon fexe ba jàpp ñu yóbbu ñu bàyyiwaat nañ ñu andi ñu ba suñu kër loolu mooy wane doole askan ñu jàppoon ni nag foofu la mbir mi di yem que Macky Sall dina delloo xelam ci yàlla bàyyi justice bi muy utiliser ngir di songu ay adversaire politique ndekete moom dafa wuti woon doole pour ñëw ne foofu rek gàcce gi ma amoon ndax moom gàcce la ko jàppee nit bu gaaw nit bu rëy bu dara amee ole nga xool loo ci mën a tiire ci lu baax yow da ngay jàpp ni gàcce la faw ma fayu mu dellu si ci loola daa di dem li nga xam ne moo ne woon seen li ñu laloon ba ci début bi te li ko gën a firndeel mooy benn jigéen bu ñuy wax Dior Diagne soxna la ci Antoine Diome bi nga xam ne mooy ministre de l'intérieur dafa am lu mu rëccaloon ci jamono jooju defe naa loolu mu rëccaloon yéen ñëpp gis ngeen ko mu rëccal ab message boo xam ne da ko doon yónnee keneen daal di juum yónni ko kenn ku ma jege lan la ci wax
mooy dossier bi bu leen ko tëj ndax bu ngeen ko tëjee réew mi day tàkk manifestation dina jóge fu ne fii ak bitim réew te loolu baaxul ci réew mi baaxul ci nguuru Macky Sall la ngeen di def mooy da ngeen koy bàyyi mu toog këram bu ko defee enquêteurs yi woo ko di ko laaj ay questions juge bi programmé procès ba nag bu ñëwee procès yàq der la ndaw si ñëw naan fii la ma jaar def na ma lii def na ma laa bu ko defee daram yàqu ci Sénégal yëpp dootu mën a taxaw laaj baatu Sénégalais yi lii moo ne woon seen lal seen pexe ñu nas ko lii la ñu wéyale waaye pour def ko il fallait ñu dem ut ñu leen koy defal moo tax su ma déggee ñu ne tànn nañu seeni juge ba noppi du mën a déet ndax li jiitu moo tax ñu war koo xam naka la ñu tànnee Omar Maham Diallo mi nga xam ne mooy juge d'instruction benn ñu ngi ko tànn ci wàllu mbokkoo parce que wax su jotee dañ koy wax nañu bàyyi raay wax ji dañ koo tànn ci wàllu mbokkoo ndax moom li mu séq ak ñu bëri ci gouvernement bi ñu mel ni ñoom Ablaye Daouda Diallo ak ñeneen ñun xam nañ ko ñu tànn ko ci wàllu mbokkoo ak wàllu waasoo loolu méthode Macky la waaye li mu bëgg du am mooy du mus a dox ba féewale xeet yi am Sénégal ak ethnie yu am Sénégal ndax fii ñëpp bokk ndey ak bàyyi waaye loolu mooy premier critère bi ñu wëlbatiku tànn ko ci kaw moom bi mbir mi ne kët ne jonn page Facebook am bi mu yor daf cee dugaloon benn texte bu mu publier bu mu partagé texte boobu ki ko bind dafa ne woon Ousmane Sonko dañ ko war a yóbbu kaso moo def lii moo def laa moo def lii te xam ngeen ni kuy juge dañ laa aaye ngay génne yu mel noonu di ko publier ndax juge dafa am benn obligation bu mu am obligation de réserve dossier bu nekk en cours tribunal même su dee yow yaay yor dossier wu da nga cee war a maanu kon moom loolu rek disqualifié na ko loolu rek waroon na tax mënuñu koo jox dossier bi waaye loolu moo tax ñu dem jëli ko Ziguinchor parce que il leur fallait ñu am koo xam ne la ñu bëgg dina ko def ñu tànn ko ci anam yooyu daal koy jël waajal ko nag ndax def nañu 8 mois balaa ñu koy jël bi ñu ko jëlee toogaat na lu mat 7 mois laalu dossier bi lu ne nag dégg nañ ko ci te weddiwuma ci dara ndax keroog bi ma duggee ci bureau mi fekk ñu sotti saafara ci suufu bureau bi yëpp mu dem ut ay bandage ñu bandal ko loxo bi juge bu nar jàmm du def loolu lan moo jar loolu yëpp ci juge dossier boo xam ne instruction kese la ba ñu génne laa ne samay avocat kii def na ordonnation bu yàgg ba teg li muy def nii yëpp day mettre la forme rek mooy nuru rek waaye jël na ordonnation ba pare man loolu laa gëmoon te histoire war na ko kooku la ñu jël jox ko dossier bi ne ko fexeel yaa xam nooy def waaye li ñu bëgg ci yow mooy fexeel rek ba renvoyer à un procès mu dellu ci li ma waxoon ci message Dior Diagne bi lan moo la firndeel ni Omar Maham Diallo deful instruction ci dossier bi lan moo firndeel ni moom li ma tuddee léegi ni moom dama jàpp ni magistrat Macky Sall la politicien la boo xam ne mun nañ ko jox carte APR te dafay yokk ci liste ñi nga xam ne dañoo bokk ci complot pour écarter un candidat à une élection présidentielle te duñ ko mës a baal nag parce que responsabilité dafa am solo faut que mu xam ni li muy def dafa am responsabilité naka la ñu mën a joxee juge d'instruction ab dossier bi ki nga xam ne moom moo accusé ki nga xam ne moo jiñaate ba léegi andiwul benn preuve benn preuve andiwuñu ko dañ ne am nañu ay vidéo am nañu lii am nañu laa suñu toogee ci kanam juge d'instruction ñu ne leen te ngeen a andi li ngeen waxoon teg amul benn preuve bu ñu génne dossier ba mu jeex tàkk benn preuve amu ci boo xam ne nee nañu Ousmane Sonko def na nii waaye ñun ñi nga xam ne dañ ne complot la dañoo andi suñuy preuve mu ne fàng lan mooy suñu preuve nee nañu dossier bi teg naa ci loxo Omar Maham Diallo rapport gendarmerie nga xam ne rapport boobu andi na yeneen jombe ci réew mi ñu bëri ci ñi Sénégal njort nañ ni
alkaati yooyu nga xam ne réer nañu, kenn ki ñu gis ko ñu rey ko, kenn ki ba léegi gisuñu ko, ñëpp ñu bëri jot nañ ni rapport bi bokk na ci li leen yóbbu. ndax rapport bi li ci nekk dafa garaaw. nga jël rapport bu mel noonu teg ko ci loxo Omar Maham Diallo, rapport bi am signature ñu ko war a signé. Serigne Bassirou Gueye bokk na ci complot bi ndax ni mu ci bokkee tuddul Serigne Bassirou Gueye de, mais rapport bu la ne PV d'enquête bi nga xam ne moom la gendarmerie def dañ koo modifier, ñu déglu ñi nga xam ne ñoo nekk ci dossier bi muy commandant Mbengue ak capitaine Touré, ñoom ñëpp ñu ne Serigne Bassirou Gueye moo modifier PV bi, moo leen sant ne leen changer leen lii, moom capitaine Touré bañ ko, moom Abdou Mbengue nangu ko. Rapport boobu nga teg ko ci loxo juge d'instruction. Est-ce que juge d'instruction rapport boobu rek doyoon na, jarul woon sax yeneen yépp. Est-ce que juge d'instruction boobu waroon na renvoyer dossier bi mu jël ko teg ko fële? ñu ñëwaat ci juge d'instruction bi, ñu ne docteur bi nga xam ne moo consulté ki ne moom dañ koo siif, docteur boobu ñëw taxaw ci kanamu juge bi ne ko man de kii ma ñiy wax bi ma ko jëlijee ba xool ko gisuma benn mandarga boo ne dañ koo siif. man bi mbir mi amee maître Gabisso moo ma woo ne ma demal jëlal ma ko, ma xëy le lendemain defaguma sama PV, Mamour Diallo ak Gabisso di ma woo. yemul ci foofu de, dafa dem ci huissier ñu constateel ko appel yi nga xam ne Mamour Diallo ak Gabisso yëpp ñu ngi ko doon woo, dafa dem ci huissier constaté ko. mu jël audio boo xam ne Mamour Diallo moo ciy wax ne ko est-ce que mun nga génn guddi gi ci couvre-feu bi ñu gisee, te Mamour Diallo nee na moom yéegul dossier bi lu dul fan yi la koy doog a yéeg, la ciy doog a dugg. yooyu yëpp mu boole clé USB beeg yooyu yëpp jox ko juge, ba pare ne juge bi boobu ba léegi ñu ngi may menacer de mort. ñëw nañu sama kër dajji ko, toj nañ sama oto, toxu naa toxuwaat, déposé naa plainte gendarmerie. Juge d'instruction bu am loolu, est-ce que waroon na yóbbu dossier bi instruction? Est-ce que waroon na ko yóbbu procès? Juge d'instruction boo xam ne yor nga certificat médical boo xam ne nee na la fii viol amu fi, luy mandargaal ni jote am na fi sax feeñul ci certificat médical, waxuma la viol, nga jël loolu teg fële ne loolu intéressé wu ma. Juge d'instruction boo xam ne ña doon liggéey ci bërëb ba yépp déglu nga leen, nu mu tuuti ñeent wala juróomi nit, ñépp ne la lii ngay wax mënul ne yéeguma ko te maa ngi woon ci bërëb ba toog. xanaa ku ñuy siif sax di nga weqatu wala di nga yuuxu wala nañ dégg. nga jël loolu lépp teg fële ne ça ne m'intéresse pas. Juge d'instruction boo xam ne capitaine Touré bi nga xam ne moo def enquête bi def na déposition ne ko li ma mës a déclaré yëpp wax ko ci presse wax ko feneen confirmé naa ko, j'assume. nga jël loolu teg fële ne intéressé wu ma. Juge d'instruction boo xam ne ki ñuy wax MC Mbaye Niass woolu nga ko mu ñëw, bi mu ñëwee nga ne ko yow li nga wax foo ko teg, mu génneel la clé USB boo xam ne ay audio moo ci nekk. audio yooyu ki nga xam ne moo ne dañ koo siif moo ne siif bi musul am, jote sax amu fi, waaye ñoom Mamour Diallo moo ma dugal ci lii ba pare ne ma débrouiller rek ba andil ma toq ma niw yaa xam foo koy jëlee. Juge d'instruction bu ñu jox loolu nga woo ki nga xam ne moo jiñaate de mu ñëw nga tegal ko audio bi ne ko ndax lii yaa ko wax, avocat ma ngi toog mu ne waaw lii sama baat la man maa ko wax, waaye dama doon foo ak moom, dama ko doon làmbatu rek pour xool. nga ne loolu doyu la yow juge d'instruction, nga jël loolu teg fële. Juge d'instruction boo xam ne def nga li ñuy wax réquisition, mooy dem nga Sonatel dem Tigo ñoom ñëpp nga jël numéro téléphone ñëpp nag, muy ki jiñaate muy ki ko doon dawalal, ñoom ñëpp ñu def réquisition. résultat yi bi mu ñëwee
ba egsi suñu loxo avocat ñun ñoo ko traité résultat yooyu wane ni la jiitu bés ba ci boppam ak ëllëg sa ñooñu ñëpp ñu ngi doon wowante ba guddi googu yépp feeñ réquisition nga xam ne kenn mënu koo trafiqué nga am loolu yow juge d'instruction mu leer ni lii association de malfaiteurs la dañ koo comploté nga ne loolu doyu la moom it daal di teg fële kon man jàpp naa ni Omar Maham Diallo dafa def lu ko neex wala liñ ko sant bettu ma nag ci li ma wax li jiitu waaye bettu ma it ci dama gëm ni lu bari def ko ci sagoom ndax ku dem foofu ci bureau fekk li fa nekk ci ay renseignements généraux fekk fa ci li fa nekk ci ñoo xam ne mën nañoo faat bakkan ci lu dul dara ñu ne foofu soo demee ñu naan audition bureau bi nekk en face yépp ay renseignements généraux ñoo fay nekk ñay nekk foofu di yóbbu di andi te ñooñu tey ñoom ñooy instruire dossier bi ndax ñoom ñooy woo samay nit naan leen tel jour dina am telle chose am na ci benn alkaati boo xam ne Casamance sa dëkk Nappel la sant ma wax leen man damay wax nit ñi directement nekk ci mbir mi bokk na ci ñuy accompagner plaignante bi di ko andi te di nekk tout le temps bureau Omar Maham Diallo moom mooy woo samay nit une semaine avant ne ko tel jour dina am confrontation tel jour dina am telle activité kooku mooy joxe léegi information yi kon moom instructeur dossier bi man loolu laa gëm magistrat yi nag il faut jël seen responsabilité parce que bëgg a jaamu état bëgg a jaamu exécutif ñoom waratuñu taxaw fii di wax indépendance de la justice parce que amul sénégalais bu gëm indépendance de la justice ci li gën a métti ci mbir mi magistrat boo gën a am yaakaar ñaare bis buñ ko booy ci yenn poste yi dootoo ko xàmme Omar Maham Diallo bañal ñu lu bari ndax bañal nañu samay avocat dañoo bind ne ko avocat yi nga xam ne bokk nañ ci complot bi faw nga déglu leen muy maître Dior Diagne ak maître Gabisso mu lànk ne du ko def ndax nee na ñooñu dañoo am kiiraay li ñuy wax immunité waaw du même justice bi moom juge d'instruction boobu ci toogoon foofu avant moom ak procureur du ñoom ñoo yëkkati woon sama kiiraay man en tant que député man dama gëm ni kiiraayu député moo ëpp doole kiiraayu avocat ndax député askan wi moo ko fal avocat nag profession la ci ñetti fan lu musul am ci àdduna la ñu yëkkati sama kiiraay man kon su dee ay avocat ñuy ay citoyen ni ñëpp dem bokk ci association de malfaiteurs ñu ne ñooñu kenn du leen laal parce que rek avocat lañu loolu baro bi ci boppam waru ko nangu te bind naa baro bi man bind naa ko ñaari yoon bind naa le parquet général juge bi bañal nañu ba li mujjee barki démb nga xam ne lu jaadu la ci procédure mooy réquisitoire bi nga xam ne kayit bi nga xam ne procureur moom la bind muy réquisitoire définitif bi samay avocat ne ko na leen ko communiquer mu lànk communiquer wu leen ko ba tey jii ñuy wax ak yéen loolu jaadu na juge bi bañal na ma mun a génn réew mi te bi mooy ñetteelu yoon bi mooy troisième fois man maay kenn ci maire ci Sénégal fal nañ ma maire depuis fukki weer ak lu tegu maire yépp ngi génn dem defar seen coopération décentralisée ñi ñu jumeleel ak dem participer ci forum internationaux yi ut lu ñu andil seen mairie man maay maire boo xam ne tey mënumaa génn Sénégal nee nañu je suis sous contrôle judiciaire pourtant bu leen nit bindalee lu leen neex nañ ko te nekk contrôle judiciaire nañ ko bàyyi mu dem Paris man maay maire boo xam ne mënumaa génn tey réew bi ci mujjee mooy ñaar fukki fan ci gannaaw samay avocat déposé nañu ne ko suñu client dafa war a dem Guinée Conakry dafa war a dem Mali dafa war a dem Burkina Faso dafa war a dem Côte d'Ivoire ci cadre activité politique am mais aussi cadre maire parce que fu mel ni Mali dañuy terminer suñu accord de coopération ak commune Kati et fu mel ni Côte d'Ivoire commune Bouaké nga xam ne moom la ñu jumeleel ba tey jii ba sànq tontuwul xanaa kay administration judiciaire le minimum mooy nit su la bindee nga tontu ko
ñaari at ñu tere ma génn réew mi pour ma jógee Ziguinchor jaar par la route ñëw Sénégal ñëw Dakar sax mënuma ko parce que faw ma jaar Gambie ndax su ma bëggee jaar Vélingara jaar Tamba daanaka 1000 kilomètres la te mënuma ko ñaari at ci lu dul dëgg loolu ba kañ kon jàpp naa ni li may wax sénégalais yépp di ko wax suñuy militant di ko wax suñuy sympathisant di ko wax opposition sénégalaise bi di ko wax société civile bi di ko wax mouvement citoyen ñun benn adversaire la ñu am du Macky Sall suñu adversaire dëgg mooy la justice sénégalaise une partie de la justice sénégalaise nga xam ne dañ koy instrumentaliser suba ak ngoon pour mu dal ci kaw képp ku ne d'accord ak Macky Sall jàpp loi bi di ko interpréter nu leen neex pour tëju nit ñi barki démb ak démb yépp maa ngi diggante Rebeuss ak camp pénal ak pavillon spécial di seeti suñu ndaw yi ñu fa jàpp ñoom ñépp seeti naa leen jàpp ay nit 7 mois 8 mois woowoo ko dégluwoo ko muy boroom njaboot am soxna am ay doom bàyyi kër gannaawam bàyyi boutique am bàyyi magasin bàyyi liggéeyam nga jàpp ko suy ñàkk fayda saa yu la neexee nga bàyyi ko barki démb bàyyi nañ ci ñeent yoo xam ne juróomi weer nga téye leen parce que dañoo bind ci Facebook ba mu neex la nga ne ko demal ñibbi loolu justice sénégalaise moo koy def te tegul fenn la ñu defoon ci Khalifa def ko ci Karim ñu ne tey dinañ ko defaat parce que ñoom ñépp nag gëm nañ ni suñu demee élection présidentielle te Ousmane Sonko fekke ko duñu gañe ak ku mun nekk candidat ci ñoom néew ma Ousmane Sonko mooy gañe de waaye ñoom xam nañ ni bu ñu demee élection te Ousmane Sonko nekk candidat duñu gañe ay juriste dañ ma woo barki démb ne ma ñetti ministre dañ leen woo leen waaw léegi dossier bi diffamation est-ce que waa ji suñ ko condamné article L30 L29 ñoom ci seen calcul yooyu lañ nekk ay ministre est-ce que waa ji dina mën a nekk candidat justice sénégalaise benn sas la ko Macky Sall sas fi mu toll nii mooy fukki weer ak ñett yi ñu jëm ñoo xam fu ñuy jaar waaye nañu fexe ba lijjanti loo xam ne mën na tere Ousmane Sonko nekk candidat du ma ne justice bi yëpp de ndax man sequma ak justice bi yëpp magistrat yi ay centaine lañu du ñoom ñëpp laa jëflanteel waaye ñi ma jot a jëflanteel bi ma duggee ci politique ba léegi dañ leen utiliser pour soit daal sama kaw man ak sama njaboot soit lu ma yóbbu justice ñu neenal ko li koy firnde mooy bi ma Macky Sall di jaay doole di ma dàq ci sama liggéey ma yóbbu ko justice ñëpp gis ni ay violation yu dul jeex amoon na ci samay droit justice da koo dàq may sénégalais di député gis ni luubal nañu xaalisu réew mi ay milliards et milliards ma mënoon ci noppi nag comme ñëpp waaye man gëw ma loolu man réew mi rek laa gëm te dama gëm ni fistinu réew mi warul dem ci poosu nit bu mu warul dem ma dem ci justice ne leen ah njaaxum am na justice daal di jël dossier bi ne da koy classer sans suite moom mii di procureur tey Amadou Diouf moo ne woon chambre d'accusation moo classé dossier boobu muy 94 milliards yi ngeen di dégg est-ce que xam ngeen 94 milliards lu mu doon boobu moo gën a garaaw sax rapport Cour des comptes bi ñuy wax est-ce que xam ngeen loolu peut-être Cour des comptes bi li mu tombeek feebar bi moo tax mu toll noonu mais 94 milliards moo gën a garaaw yàlla natt ko moom Amadou Diouf bi mu génnee foofu ñu nommé ko procureur bi mu demee dafa fekk rapport OFNAC ndax bi may déposé dama déposé OFNAC déposé IGE déposé parquet bi parquet bañee instruire dossier bi laa dem déposé ci juge bi avec constitution de partie civile rapport boobu mi ngi ci taabalam li tax du ko traité waa OFNAC ne li Ousmane Sonko wax yépp dëgg la daal di génne lubal yi ba pare génne yeneen 26 dossiers yu bokkul ak 94 milliards yi yeneen 26 dossiers bii 3 milliards bii 7 milliards bii 14 milliards boo ko dajalee yépp war na jege 200 milliards loolu gën a garaaw foofu li ñuy wax nii daal koy jox procureur ne ko ubbil instruction contre Mamour Diallo ak ñi mu ànd ak ba tey yi justice teg ci tànkam gis ngeen suñuy ndaw yi ñuy rey daaw jéeg bi affaire bi amee Macky Sall dafa ne dañuy teg commission d'enquête parlementaire ba sànq ba tey kenn waxul commission d'enquête commission
d'enquête gouvernementale ba tey jii ma wax ak yéen commission d'enquête amul. fukki bakkan ak ñeent américain bind nañ ci ne ñoom mun nañu firndeel ni au moins fukk yi état du Sénégal moo leen rey ba léegi enquête amul ba ñi mujjee rey daaw ci mois de juin fële ci Ziguinchor ak Bignona gis ngeen tappale yi nga xam ne procureur Ziguinchor mu ngi koy def ñu jox la rapport d'expertise ne ñii bal moo leen rey nga jël dossier bi jox ko au juge d'instruction ne ko wax ma lan moo leen rey juge bi delloo ko dossier bi ne ko rapport bi wax na li leen rey ba pare yow koy da ngay ñeme daal di ubbi une instruction ñeme woo nga teg dossier bi nga xool man mi di wax ak yéen rek déposé naa ay plainte contre Mamour Diallo pour complot association de malfaiteurs ak yeneen déposé naa plainte contre Adji Sarr déposé naa plainte contre maître Gabisso déposé naa plainte contre Sidi Ahmed Mbaye déposé naa plainte contre maître El Hadj Diouf bu mujjee boobu rek la ma parquet général woolu ne ma ñëwal confirmer sa plainte ma dem confirmer sama plainte yeneen plainte yëpp dégguma ci dara te pourtant il suffit nit sëqat rek ne maa ngi dem déposer une plainte contre Sonko nga gis seen ñu mel ni ay nit ñu jëfuur procureur di tëb di dal ku ne nekk ci parce que liñ leen sant mooy góorgóorlu leen ba fukki weer ak ñett yi di ñëw lu ngeen ko mun a jaarale mais utal leen ñu loo xam ne Ousmane Sonko du nekk candidat waa lii lépp soo ko dajalee ci justice nga boole ko nit ñi ñuy jàpp chaque jour démb nit dafa ci mujj démb ñu jàpp ko te nit taxaw na fii ne rey leen Ousmane Sonko procureur waxul ñun dañoo dem ba léegi mbir mi daf ñoo soof moo tax dematuñu duñu déposer ay plainte soo seetloo bés bu ne nit saaga ñu attaqué ñu saaga xeet gu ñu bokk saaga région bi ñu bokk nga xam ne lu garaaw la ci équilibre réew mi doo dégg mukk justice yëngatu boo waxee ñu ne dafa attaqué institution judiciaire moo tax ma ne ñun benn adversaire la ñu am ci politique jamono jii ndax ñoom la Macky Sall di jëfandikoo Macky Sall xam na ni moom ak parti am ak coalition xajuñu ci ñoom wallaahi xam na ko te Omar Ba xam Diallo mii jël ordonnance am démb billaahi wallaahi watallaahi xam na ni waxul dëgg bu wéeteeg boppam xam na ni waxul dëgg xam na li mu def du droit xaw ma nag dañ ko menacé wala dañ koo jox xaalis wala mbirum mbokk la moo xam waaye xam na ni li mu wax démb du droit moo tax ñu wax nit ñi nag nii ñun dinañu xeex man de li may wax li ma waxoon 2021 lay waxaat constitution dafa ne ku ñu bëgg a jaay doole am nga sañ-sañu xeex am nga sañ-sañu résister Macky Sall dafa war a xam ni li ko tax a sonn mooy ni muy def ba toogaat ci réew mi téye réew mi su ko jaralee benn ñun li ñu tax a sonn mooy fexe ba réew mi teguwaat ci yoon démocratie ñëw fi alal réew mi des ci réew mi sàcc mi jeex fi loolu jaral nañu téeméer moo tax bu yaakaaree ni police ak gendarmerie moo ñuy tiital ñun ndax na boppam injustice bi bëri na ci réew mi manifestation sax mënatuñ ko def te chaque jour ñu autoriser leen ñoom loolu ñëpp a ngi siy teg seen bët may wax ni droit boobu ma waxoon man 2021 ne j'invoque mon droit moi Ousmane Sonko mon droit personnel à la résistance ñu dem créer seen dossier ne appel à insurrection tey laa ko gën a wax ni buñ ci tollee parce que mi baa ngi dem de mais dinañ xam ni mën nañu la ñuy def te ñeme nañ ko booy dee ci àll na la gaynde rey booy daanu na nga daanu avec dignité nit boobu sa dignité jógee fii dara desatu fi man loolu laa gëm te gëm naa ni ñi ànd ak man yépp loolu la ñu gëm ma yokk ci nag nii kilifa diine yi ci réew mi mbir mi bi mu amee daaw jéeg man demuma seeti kenn demuma ci benn kilifa diine ne ko wax ci
dew ma ci benn kilifa aada ne ko wax ci. xam ngeen lu tax? ñaar rek moo tax. benn, orma gi ma jox kilifa diine yi ba yenn yi du ma bëgg dugal leen ci. dama naan nañu def li ñuy def rek, lu yàlla def ñu xam ni lii la. ñaareel wax naa leen ko léegi, dama gëm yàlla d'abord, waaye gëm ni askan wi tax ñuy sonn, askan woowu du toog di ñu seetaan ñu ñuy faagagal. moo tax bi may wax askan wi laa waxal. mu amoon nag ay kilifa diine yoo xam ne teel nañ cee àddu wax ci wax ju am solo. ñu ràññee ci ku lim juum nag, waaye ñu ràññee ci sëñ Habib Sy Dabakh. yeneen peut ngi fàttewul tax fàttaliku taxawaayam, te li mu doon wax buñ ko teeloon dégg mbir mi du egg foofu mu yegg noonu. yéen ciy fàttaliku sëñ Fallou Mbacké Jumaada rahimahullah, nga xam ne ci diggante bi yàlla def na li gën ci moom. lam ci doon wax buñ ko déglu woon mbir mi du egg fi mu egg ba li ci yàqu ci. ak ñeneen ñoo xam ne ci seeni xutba nee naa ko lim juum, ay imam, ay oustaz, ay prêtre, am na ñu bari ñoo xam ne waxoon nañ ci. te ñun du ñoo dem laaj leen ne leen wax leen, parce que dañoo jàpp ni bu ñu bokkee réew mi ñoom ñuy suñuy kilifa ci fànn googu ñu nangul leen ko. bu ñu gisee lu nar a yàq réew mi aajowul ñuy xaar ba ñun ñu ñëw ne leen wax leen ci, parce que tuuti nañ torop ci wax leen lu ñu war a wax ak lu ñu war a def. waaye malheureusement kenn dégluwul woon ba mbir mi egg fi mu yegg. bi mu yeggee fi mu yegg it gëm naa ni kilifa yépp def nañ ci liñ ci mën a def, waaye sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér dafa jël ay ndaw yebal leen, yebal ndaw gu mat ndaw nag muy sëñ Basiru Poroxaan. bi mu ñëwee ñun ñëpp dañoo daje fii lañ ko recevoir hôtel Mamoun, yéen la presse na ngi woon foofu. mu wax ci kanamu àdduna yépp nag, parce que du loo xam ne dañoo tëj woon ci néeg di ko wax, moo tax xawiwuma fi sutura. li may wax yépp su ngeen duggee léegi ci YouTube gisaat vidéo yi. mu wax ñépp dégg ko. mu ne kilifa gi dem moo ma yónni, nee na daf leen ñaan ngeen teg mbir yi ci suuf. manifestation yi ngeen war a def suba ak fan yi di ñëw ngeen may ko bàyyi ko. waaye yemul foofu, li ngeen xam ne moo leen métti ci réew mi na ngeen ko tënk ci kayit teg ko sama loxo ma yéet ko moom dina ci dox lim ci war a dox. loolu amee ndax dañoo am kuréel gu tudd M2D, Mouvement pour la défense de la démocratie. bi mu amee mouvement bi yépp daje waxtaan, ñu ne kilifa gi ñaan nañ ko nangul. looloo andi woon dal bi amoon ci jamono jooju. dafay baax ñu fàttali, parce que jamono jooju bu ñu bàyyi woon xale yi continuer li ñuy def, ñaari fan lañ ciy teg, ñaar moo mun a am, soit nguur gi dina daanu wala li fiy rot ci bakkan dina bëri trop. man ci lañ ma doon doog a bàyyi le 6 laa génn, ma jël le 8 laa génn, le 8 mars ma jël sama responsabilité fii ci salle bi laa def conférence de presse, leader yëpp nekk fi ne leen nii la demee M2D def conférence de presse. ñu ne kon mbir mi ñu ngi ñaan ñépp ñu bàyyi mu sedd, kenn ku ne dellu këram. loolu nag doonoon ndam ci Sénégal, ndax àdduna bi yëpp dañ ne xool leen modèle sénégalais bi. du tubaab moo jóge fële ñëw àtte suñu, du Nations Unies moo ñëw àtte ñu, du Union africaine moo ñëw àtte ñu, du CEDEAO moo ñëw àtte ñu. ñun ñoo am suñu modèle fii ci biir réew mi, ñu wane ni modèle boobu mi ngi dox ba léegi, parce que nit ñëpp demoon nañ ba ne waaye nit ñi déggatuñu ni, ñëpp wane ni am nañ fi ay kilifa yu ñëpp déggal ba suñu nee def leen lii nit ñi nangu ko def ko. mu woon ndam gu rëy, télé yëpp wane ko, France 24, BBC, TV5 ñëpp def ci reportage. ndam googu nag nga xam ne ndamu Sénégal la woon, di ndamu suñuy kilifa diine, waaye di suñu ndam ñun ñii acteurs yi nga xam ne seet nañu lu bari jox cër
ak orma suñuy kilifa ba tax ñu ñaan ñu teg ci suuf suñu ndam la woon ñu nit ndam googu nag mi ngi waaj a ndërmeelu ndax fi ñu jëm su dee fañ a tegoon dossier bi lañ ko jëlaat ak yeneen yoo xam ne mi ngi suñu kanam ci ay troisième mandat ki ay tëjaate ak ay reyaate fi ñu jëm li xewoon mën na xewaat ci lu yàggut te ñaanuñu ko yàlla te buy ñëw anam yi muy ñëwee dina gën a métti te kooku du doon ndamu kenn ci Sénégal am na nag lu ñu bindoon teg ko ci loxo kilifa gi li may wax nii bu doon giseeg moom yomb na ma du fii laa koy waxee damay toog wax ko yónnee nañu def nañ lu ñu mën a def pour mën a am gise googu pour waxtaan ak moom ci li xew ci réew mi juróomi weer ci gannaaw boobu egsee gu ñu woon fii honorable présidente Aïda Mbodj ak docteur Cheikh Tidiane Dièye jóge nañ fii Ndakaaru taal seen oto dem ba Poroxaan fekk fa Serigne Bassirou Poroxaan ne ko Serigne bi lii de lii ak lii ak lii waxoon nañ ko waaye lii ak lii ak lii moo am ci réew mi boobu ba léegi ñun nag ñu ngi commencé jaaxle dafa mbir mi di jëm kenn ku ne dina seet nu muy fagaroo te bu boobaa li muy yàq ci réew mi dina bëri kon mbir maa ngi bëgg a yàqu te ñëpp seede nañ ni li koy yàq jógewul ci ñun parce que sénégalais nag li ci ëpp ku fayu la xam mbir maa ngi bëgg a yàqu te jógewul ci ñun amul lenn lu ñu mën a ne ñun def nañ ko te loolu moo andi coow li wala moo andi fitna ci réew mi kon waxuñu ko parce que dañuy wut ndimbal waaye bu dee réew mi bu amee fu mu toll ñii nga xam ne ñoom la ñu jiital wóolu leen gëm leen ñuy kilifa diine faaw rek ñu wax ci parce que ñun ñëpp seen njaboot lañ kon dañ leen di teel a yéegal balaa ñuy egg foofu kilifa diine yépp nag la ñëw ndax ñun amuñu ci xaj ak seen kilifa diine yépp yi ne ci réew mi am nañu ci commencé addu démb rek envoyé nañ ma benn boo xam ne def naa kenn ci njabootu sëñ Abdou Lahad sëñ Murtada moo ko ci wax ñu koy rafetlu bu baax rafetluñ ko parce que dafa wax loo xam ne daf ñoo arrangé mais dafa wax loo xam ne mooy njëriñu réew mi kon ñu tëjee ko foofu wax nag li fi xewoon bu ñu bàyyi mu demaat noonu nañu def li ñu war a def balaa fitna di samp ci réew mi di daaneel nag di wax Sénégal yépp ni lii lépp nag seeni technique la ak seeni stratégie mooy bu ñu demee ba xoju bu ñu demee ba mbir mi wër leen fu ne ñu xam ne mënatuñoo dem dañuy fexe ba yee ay dossier bu ko defee sénégalais yi fàtte li nga xam ne mooy farata nekk ci yooyu dama ne rapport Cour des comptes bi mi ngi fii ay milliards et milliards lañu luubal moom Macky Sall ak ay ministres am nekk les seuls responsables Macky Sall dañ ko doon yóbbu haute cour de justice pour haute trahison ndax xam ngeen ni jamono bi muy def loolu Macky Sall dafa supprimer woon assemblée nationale fàttelu leen ko ñu jox ko loi d'habilitation ne ko yow yaay def par ordonnance kon lii responsabilité am la du responsabilité ministre yi moom mooy responsable principal ministre yi doog a ñëw rapport Cour des comptes boobu bu ñu ko fàtteloo parce que loolay tax yeneen ak yeneen di am li nga xam ne ñépp a ngi koy méttitlu mooy njëg yi nga xam ne mi ngi yokk barki dem la ñu yokk essence bi yokk gasoil bi yokk courant bi yokk lépp a ngi yokk ci réew mi ñu bëgg a yéen sénégalais yi ngeen fàtte ko ba kenn dootul wax yokk bi ne ci dëkk bi ñetteel bi yéen a ngi gis accident yi fi am waaye accident yooyu du responsabilité transporteurs yi bu ci amee ay négligence la mooy kii dawal na te dafa sonnoon ba nelaw wala yu mel noonu waaye kan moo waroon jàppale secteur transport encadré ko pour ñu renouveler oto yi état bi la defu ko kan moo waroon defar tali yi ci dëkk bi balaa ngay jël ay milliards suur ko diggante Dakar ak Diamniadio kan moo waroon fexe ba tali yépp baax état bi la defu ko kan mooy def contrôle technique bi visite technique yi état bi la oto buy daw fii nga gis oto bu weng ba nga naan oto bi fu mu jóge te soo ñëwee mu jox la visite technique état bi moo joxe visite technique bi
kon premier responsable bi état bi la yooyu yëpp ñu bëgg ko suul daal di génne ay coow yoo xam ne mu ngi noonu lu am solo nag lii ñuy wax nii waaye bu mu ñu tax a fàtte li nga xam ne mooy liy jàmbatu réew mi mooy liy loraange sénégalais yi mooy li tax sénégalais yi nekk ci coono ñun nag dinañu xeex wallahi dinañu xeex Macky Sall na xam ni du yombee noonu na jiital Moussa Fallo na jiital keneen ak na génn ay chars de combat dinañu xeex ak moom parce que duñu nangu mu teg ñu lu dul dëgg waaye nag dinañ continuer suñu activité ndax ñun dañoo gëm ni dans 13 mois dinañu bokk ci élection te ñaan nañu yàlla gagner élection boobu moo tax semaine prochaine ñu reprendre suñu nemmeeku tour parce que yëpp pour gàllankoor suñu nemmeeku tour bi la commencé nañ ko ñu gis fu ñu dem sénégalais yi génn village yëpp nit ñi yooxu sonko génn dalal ñu chef de village yi imam yi ñu ne kii il faut ñu dakkal ko dinañ ko reprendre semaine prochaine commencé nañ ko ñu yónni ñu alkaati yi ñu ñuy sànni ay lacrymogène ak leneen doyu leen ñu ne léegi nañu activer la justice waaye bu soobee yàlla dinañ ko reprendre semaine prochaine ñaareel bi mooy ñi ngi woo sénégalais yépp rawatina militants yi ak sympathisants yi ci meeting bu mag boobu nga xam ne ñu ngi koy organiser dimanche bi bu soobee yàlla ci Kër Massar ci terrain boobu nga xam ne fa la ñu faagagaloon fa la ñu faatoon suñu premier martyr ci politique muy soxna Mariama Sagna ba léegi dossier boobu traité wuñu ko 2017 ba léegi ñu assassiné ko ci conditions yi ñu xam ba tey ji justice yëngatuwul ci mbir mi kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant su may daanelee nag sax mooy ñi nga xam ne moom la ñu seqal géewu politique bi muy waa APR la ñu nekkee mën nañ ko ñun de te bu ñu buggee réew mi rek egg fenn fi nañu continuer ci li ñu nekk wër di saaga di xaste di fay ay nit naan leen wax leen lu bon ci nit daal di monter ay milices yoo xam ne Macky Sall ci boppam moo leen encadré milices yooyu tey dañ leen di jox ay gànnaay ak ay grenade lacrymogène ay sàmmabo yoo xam ne duñu takk der duñu policier duñu gendarmerie nga jox leen gànnaay ak li grenade lacrymogène ñu ñëw ci manifestation yi di sànni nit ñi ak di tirer nit ñi Ziguinchor géema dëkk am na ñu fa yóbbu teg leen fa ñun xam nañ ñooñu ñëpp identifier nañ leen xam nañ fi ñu dëkk waaye nañu xam ni la ñu bëgg a taal ci réew mi ci ñoom lay gën a métti bu soobee yàlla ndax ëpp ñu nit ëpp ñu ay ndaw te dàkk ñu xeex ñu ngi leen di gërëm di leen sant ma ne woon nag ban heure moo jëm waaw xam ngeen je prends un vol à 15 heures maa ngi jéggalu rek dinaa joxe benn wala ñaari laaj yu gaaw mais avion du xaaraate du kaar te xam ngeen embouteillage yi ah waaw benn ñaar rek un homme une femme un homme une femme kii na gaaw damay tardé ce sont lesquels on pense de vous tirer des argumentaires un peu si procès il y aura. Vous avez exprimé le scénario qui serait pour décrédibiliser aux yeux du peuple sénégalais. Le procès serait au moins de tirer des armes si on éventuel rapport avec la plaignante aujourd'hui ici devant les Sénégalais. Est-ce que si jamais le procès, si jamais il y aura procès, est-ce qu'il est possible d'avoir ces armes-là? Mais je vous ai dit que depuis le début, j'ai dit que tout cela est... Je vous ai dit que depuis le début, ma position a été constante. Et beaucoup de gens ont dit que je n'ai pas répondu aux questions du juge. C'est faux. J'ai répondu aux questions du juge. J'ai vu même un journal le dire aujourd'hui. Ou le faire dire par quelqu'un. C'est faux. J'ai répondu à toutes les questions de Omar Maham Diallo. J'ai refusé de répondre aux questions du procureur parce qu'un parquet qui a comploté contre moi ne mérite pas que je réponde à ces questions. Et j'ai refusé de répondre
J'ai pas refusé de répondre aux avocats de la plaignante parce que j'ai répondu aux questions en leur disant, vous avez dit publiquement que vous avez des preuves. Maître Abdoulaye Kane a dit publiquement qu'il détient des preuves, n'est-ce pas? Donc je leur ai dit, vous n'avez pas de questions à me poser, donnez vos preuves. Donc j'ai répondu aux questions. Peut-être qu'ils ne s'attendaient pas à ce que je réponde de cette manière. Donc ceux qui disent qu'on n'a pas répondu, c'est faux. Omar Maham Diallo m'a posé 4 ou 5 questions, j'ai répondu à toutes les questions. Il n'y a aucune question sur laquelle j'ai gardé le silence. Est-ce que vous savez que, en matière de procédure, vous avez le droit de dire « je ne réponds pas », vous avez le droit de garder le silence, vous avez le droit de dire « je n'ai pas de réponse à cette question », et vous avez le droit de dire de répondre comme vous voulez. Je n'ai gardé le silence à aucune question de Omar Maham Diallo. Donc tous ceux qui disent « non, il a refusé de répondre », c'est faux. C'est totalement faux. Et je lui ai dit que tout ce qui a été dit est un tissu de mensonges, que je rejette en bloc, et que ceux qui sont là en train de se plaindre ne vous donneront jamais, ne serait-ce qu'un début de preuve de ce qu'ils avancent. Et jusqu'au moment où je vous parle, il n'y a pas de preuve de ce qu'ils avancent. Donc, entre la narration d'une personne qui dit que il m'a fait ceci, il m'a fait cela dans une baignoire, il m'a fait, etc., ça, n'importe qui peut le faire ici. Mais donner des preuves pour dire que ceci s'est fait, ça n'existe pas. Donc cette question pour moi, elle découle de ce que j'ai fait jusqu'à présent, la manière dont j'ai répondu, d'abord politiquement devant tous les Sénégalais et ensuite devant le juge d'instruction. Et ce sera le cas si il devait se tenir un procès. La deuxième question. Ok. Président, la question c'est renvoi bi tribunal léegi est-ce que di nga wuyu ci procédure ñu jàppee date ci àddee ñaari bu laaj bi mooy nee na léegi tontu ko ci laaj bi sànq la juge bi laaj yëpp juge wax da ngay récuser après di tontu ay laaj yi ça contradictoire. Non su ma ko récuser woon samay avocat dañuy bind ne récuser nañ ko loolu lu ñuy traité la feneen ci procédure dafa gudd dossier bi commencé gul ka donc procédure dafa gudd lépp li nga xam ne avocat yi noté nañ ko ci li nga xam ne ay vices de procédure la am na fu ñu koy war a régler moo xam chambre d'accusation la moo xam su procès naree am mais su ma ko bëggoon récuser dañuy bind ne récuser nañu juge bi ñaar yooyu bokkul moo tax jàpp nañ ni vice de procédure am na mais ça nous arrange nous woo na ma dem uyu ko parce que même su ma ko récuser woon su ma woowee dama war a dem uyu ji parce que institution judiciaire bi la ñu jox respect c'est pas sa personne qui nous intéresse donc su ma ko demee uyu mu laaj dinaa ko tontu naa ko question yi mu laaj yëpp ñaareel bi nga wax nag mooy loolu duñ ko wax léegi xam nga li am solo dama ne dañoo nekk ci yoon du lépp la ñuy wax dinaa dem ci procès bi duma dem ci procès bi dinañu àtte duñu àtte nangam loolu du fii laa koy waxee li ma mën a wax mooy wax naa fi ñu toll ci procédure bi ak li ci nekk ci ay njombe sénégalais yi nag nañu wax ci njombe yooyu parce que du ngeen ñu faral ay étape ñu ne nañu tëb ci étape bii di ñëw suul ñun suulaguñu man egguma ci waxu procès fii ñu toll nii la ñu wax ak sénégalais yi li am ba ñu xam ni lii du dossier judiciaire dossier politique la te ñun dañ koy traiter politiquement moo tax du ma fi nekk naan la maa ngay dem procès dew ma procès lii dina am wala dina am ñu ngi leen di gërëm leen sant ngeen comprendre ñu nag parce que jërëjëf. Jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info Jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la nopp dalutina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci Jàmm ji info ko koy amee abonné